salaamaaleykum chers téléspectateurs di safoo di seetaan seen télévision Diama TV maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax encore une fois di leen wax bonne fête ndax tey ku ne xam na ne fête la tey la leen dañu ñëw seen biir kër toog man xaw ma lii lan la man xaw ma ñu dañ maa liggéey xaw ma lu ma def ba jour fête sama damay liggéey man daa koy xamal lii lan la ba tax na nuyu naa leen bu baax a baax di leen seen wàcci waay yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne saa bu heure bi jotee yaa ngi dëgg sa yitte toog jàkkaarloo ak ñun ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di la ziar di la gos sa wàcci waay bu baax a baax di wax nag ñëpp macha allah ndax xam nga ne ku ne instant bi yëpp moment fête la ndax décembre lañ ne te buñu ne décembre rek dañ naan sa fête jala parce que instant bi moom mooy loolu tarkaal la man rek maa feetuwul ba tax na tey nag dama am mbégte bu baax a baax ak contentement ndax tey dafa am ku ma indi sama biir plateau wax dëgg yàlla nekk koo xamante ne gars yi xam nañ ko bu baax a baax ndaxte doon na dugg si théâtre yi di fu ne mu dugg fa ne dafa sob comme man moom tamit dama koy nuyu bu baax a baax ma ci gay ma si yàlla gol sa wàcc waaye bàyyi nga nuyoo téléspectateur yu Diama TV yi lay seetaan maa ngi lay fay may ça va si loo nekk alhamdulilah yaay si jàmm baax a baax maa ngi sant bu baax kontaante torop nga invité ma fii tey si plateau bi macha allah di sant yàlla bu baax di nuyu ñëpp ñëpp ñu lay seetaan ñëpp ñi may seetaan daal maa ngi sant yàlla bu baax di nuyu sama yaay sama papa nuyu samay xarit dëgg la di nuyu ñëpp daal dëgg la di leen wax bonne fête macha allah kay mu ngi noonu merci beaucoup Aïcha mu ngi noonu nee leen bonne fête à tout le monde donc moom dama am mbégte bu baax a baax ndax lii lu mu yàgg bëgg la te yàgg naa gis mu daan topp nit depuis OTV daan ko wax ne que dee ma invité mais man xam ngeen ne sama liggéey ñi laa koy defee man ku bëgg rek dama lay xëcc indi la ndax bi ma mënu leen dara dañ maa xëcc teete ma teg ma si yoon ba tax tey ma mën li ma mën donc nag ku nekk rek sa liggéey boo si nekkee yaatalal ndax yaatal moo gën ndax xamoo ëllëg kan moo lay jariñ ba tax na rek nañ yaatal rek ku nekk fa nga nekk yaatalal koo xaj sa plateau indi teg mu toog loolu àdduna àdduna xappi kese la xappi kese la macha allah ba tax na saa bu ñu commencé duma fàtte ñi nga xamante ne ñoo nekk si hôpitaux yi ndax ñoom itam dañuy daal di bàyyi xel bu baax a baax ñu leen di ziar ñoom ñëpp di leen jox seen wàcc waay di leen ñaanal jàmm ndax des fois sax da ngay xëy xaw a feebar mais doo bëgg a toog ndax njaboot nga bàyyi sa kër ba tax na da ngay jóg daal di uti loo xamante ne moom la ñu mën a suturloo dañuy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne génn nga bu uti bu sa njaboot yàlla nga duggaat ak jàmm te boo ñëwee aussi yàlla nga am li tax a génnoon ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk prison yi ndax comme ni ma ko waxee nee naa ndok kese la te àdduna ñoo looloo ànd des fois nag suñu borom day daal teg nattu di xool ba xam fa nga toll si moom ba tax na ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal bu baax a baax yaa ne leen yàlla génnee fa ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa dee na décembre dafa jot te décembre jotee xam nga président day jékki-jékki bàyyi ngeen damay ñaan rek ñu jékki-jékki xëy rek ba prison yëpp ñëpp génn noonu ñëpp génn loolu la ñëpp di ñaan ñëpp génn billaay yow kenn dafa nekk génn ndax dafa metti torop gisoo yaay gisoo papa gisoo mag gisoo rakk gisoo sa soxna xam nga ñu teel a si benn place dëgg la doo ay génn at doo gis jant doo gis doo dafa metti daal dëgg la dafa metti yaa ma gën a torop xam mu ngi noonu yaa ngi leen yàlla génn si jàmm amiin daal yaa rabbi ku nekk dellu si la nga sa la nga nekkoon nekkoon amiin waaw, yaa rabbi amiin. mu ngi noonu ba tax bu loolu jaaree ne dañuy dem si ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si këru dëgg ko ñu ziyaar leen ñoom tam di leen ñaanal yàlla yàlla na suuf oyof seen kaw Allahumma yàlla amiin. xar leen àjjana Allahumma ñëpp ñi amiin. fa nekk rek ñu ngi ñaanal ñëpp rek yàlla nañu rëcc noonu def si àdduna bi Amiin. ndaxte comme ni ñu ko waxee ndaxte dee lu jara sóoraale la am na donc dañuy ñaan rek ñun ñëpp saa buy ñëw yàlla nañu fekk si lu baax ndax moo am solo mati ñu ngi noonu yal na leen yàlla yóbbu si àjjana yi gën a kawe Amiin yaa fi ñu rabbi. jëm gën a leen fi ñu jóge amiin yaa rabbi liñ dem du seen bon ñàkk moo tax fay ñu wala dem seen bon dara. dëgg la waaw suñu borom ay xool ñi ko neex rek mu yóbbu mu ngi noonu noonu la ñëppaay dem moo tax dañuy ñaan mu fekk ñu si lu baax rek fekk ñu si lu baax. macha allah fekk ba ñu tax si na lu ñaan nañ ñëpp ak suñu mbokk chrétiens yi tamit ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax ndax ñoom ku ne décembre xam na ñooy borom ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñoom tam fête bi ñu feete ko ak jàmm ak salaam génn si ak jàmm ñi nga xamante ne ñëpp am nañ suwee yal na leen ko suñu borom may si barki Jésus mi ngi yaakaar yàlla dina ko def incha allah ndaxte ñoom itam ay borom xol yu rafet lañ ñu baax lañ macha allah ndax li ñu xew la rek dañuy daal di
oo jullit yi daal di ko bokk ak ñoom kon loolu moo lay war a ne benn la sotti si la ak def si la leen rek moo ñu xejjale mooy lu ñu bokk mais ñoo bokk ñun ñëpp jóge fa yàlla mu ngi noonu ba tax na Mati man rek saa bu may commencé émission damay gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma jox yi def yu baax yi waaw def yu baax yi macha allah xam nga ku ne rek ku ñeme dañ laa dee ngoog te ku ne da nga war a am wéeruwaay ndax bu dul loolu da ngay gaaw a daanu mu ngi noonu macha allah ba tax na damay nuyu sama yaay gu Jóob Gànna Tabara nuyu naa ko bu baax a baax ndax nee naa lépp moom la wax dëgg yàlla nga liggéeyu ndey am na njëriñ do trop si doom am na njëriñ si doom billaay liggéey ndey am na njëriñ si doom barke yonent bi man maa ngi ñaanal nit ñi ñu góorgóorlu am seen ñaanu waaju dëgg la ndax mooy lépp dëgg la sa ñaanu waaju boo ko amee moom dëgg si la àddina kenn mënul la dara dëgg la mu ngi jàmm rek nga yam billaay dëgg la moo tax dañuy ñaanal suñu yaay yàlla defal leen jàmm ñoom tam ñu yàgg fi lool te ànd ak wér fekkee suñu njariñ rek ndax ku sonn rek yàlla nga jariñu te kuy wajur rek yàlla nga fekkee sa njariñu doom ñu bañ a séddee dara sa ginnaaw loolu la ñuy ñaanal bépp yaay mais balaa boobu aussi damay remercier ñi nga xamante ne ñoom laa ànd muy Nafika borom Jamal accessoire Khadim borom Daaru Xuddoos cosmétique ak ñi nga xamante ne ñoo borom tissu yi muy Daaru Salaam textile ak ki nga xamante ne moom mooy Global textile ànd si référence tissu ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy waa kër Serigne Babacar si ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay ay rideau ay dara barki xoolal lii rek yi si tissu yi xeetu si rafet yi xoolal lii mu ngi noonu xam nga lii moom taakaar la dafa rafet na trop sedd baa ngi ñëw waaw leen la day arrangé nit ñi mu ngi noonu kon nag dañuy wax rek ñoom tamit képp koo xamante ne bëgg nga participer te aussi cadeau xale yi ñoom mu ngi fi des na gis nga am na yu nekk si côté Mati am na tamit yu nekk côté bii ku fi woote rek incha allah di nga am si nga xamante ne waaw gratuit dañ la koy may nii ngay woote rek ñu may la ko ay numéro téléphone baa nga seen baa écran yéen itam mën ngeen daal di dugg participer si 206 209 boo ko tapee rek da ngay daal dégg sa téléphone boo defee 206 209 da ngay teg sa téléphone sa nopp boo déggee kuy wax rek ba sama 54 boo bësee 54 rek yaa ngi si biir ay sa ngeen daal di woote ñu daal di waxtaan comme ni nga ko daan defee wax aussi si li nga xamante ne moom mooy si yu borom yu baax yi ku fi woote rek tey duma la bàyyi nga dem da ngay woote rek jox leen si jox la ku woote dañ lay jox pour yéen la tey kenn du wax bàyyi ba suba wala mu beneen la oote la ñu jox leen suy baax am na ay soie waaw am na ay lin mi ngi noonu am na ay passion si biir daal taxe yu baax yaa ngi fi ayca kon nag yéen a si des da ngeen daal di woote mais balaa boobu nag damay daw léegi daal di dem régie def comme dap rek jëli ki nga xamante ne moom mooy Mapenda Seck moom la gars yi di wax jeune talent moom daal temps yi téye na réew mi Mati noonu ak feet ji nii waaw ak feet ji non ma di koy may loolu no stress kan ngay may Kéba Seck bi yoo Kéba bi may naa kan laa kay may sax xoola ku la neex xoola bàyyi ma leb ko ba si kanam danga koy leb ba si kanam yow ñoom Mbodj Diagne ñooñu kay ak ñoom Boosi ñoom Géet Diagne ma dama def loolu ma ci daa ñëw ba fii ñu mu war a may délicat géer leen waaye est-ce que dëgg la tamit ay ca ma bàyyi la nga may leen ko ñoom tam kay Kéba bi rek lañ leen lay tegal waaw di ko may Géet di ko may Mbodj Diagne di ko may Boosi Taarab Samba di ko may ndig sama yaay sama rakk bu jigéen kooña dafa bëgg Kéba dëgg la man Kéba si sama rakk laa ko njëkk a dëgloo dëgg la ma ne kaan kooñ gi kala mu ne ma di nga xami ji gis nga tay macha allah Kéba tey réew mi kii ko dëglu woo kenn yàllaa ko taal barki yeneen tv macha allah tàkk na ba faw doo ko fayati ay noonu dañuy daal dem jëli Kéba ñu may képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun may ko waa extérieur may ko waa Belgique waa Allemagne waa États-Unis waa Angleterre waa France bàyyi ñu kenn Guinée Bissau Mauritanie Bamako dugg nañ fépp fu nit nekk rek dans le monde dugg nañ fa partager ak yow li nga xamante ne tey mooy suñu feet tey lee suñu feet ñëw liggéey sa feetu ndox yéen ñi te tey moom duñu leen bàyyi mut ngeen weet léegi dem jëli Kéba bi daal di way wàccee si suuf nee naa la moom wax dëgg yàlla dafa dem ba nekk mag daal di tourner téye réew mi daf ko téye léegi nii poñe ko gis nga leen jaajëf ay ka daf ko téye léegi dama bëgg ñu nga wan kii leen rek ñu yeeg ay ca mu ngi noonu xanaa du maasañ lii nee naa leen man Jamaa TV sama télé la ba tax na su ma fi nekkee du ma ragal def dara parce que sama plateau la xool day seet xam nga ngay jékki-jékki def ni ñu ne def loolu yow nga laa fi bu laal loolu yow waaye léegi ano yaa moom lépp waaye kii leen TV macha allah ay ca mu ngi noonu gis nga la Kéba Seck way ku ne xam na ne temps yi dafa téye réew mi te temps yi xale yi dañ koo jël te dégg naa Kéba bu tëggee tey fees del léegi mooy gën a fees te xale yu ndaw yi gis nga de ma ci loolu tam fu mu ko teg macha allah tamit Kéba dafa xew dëgg la ñi ñee ko bëgg barki Seydina mu xam ne Kéba xale bi di doog a judd sa da koo bëgg ñëppay wàcc wóor na yàlla mañ ñëppay wàcc suuf di xale mag ñi sa dañuy wàcc ba suuf ma ci doon ba Taarab sax maa ngi wàcc ba suuf
non ñi tam dañuy dem tamit dañuy dem boo nekkee mag buy bees ñëwee kay bàyyi xale yi waaye ñoom dañuy bëgg fekk seen jamono fekk suñu jamono loolu tam mënul ne mu ngi noonu dañuy nuyu baax a baax suñu mbokk internet ñoom tam ñu ngi si biir ñu leen ziar bu baax a baax di leen nuyu di leen jox seen wàccu waaye ñoom ñëpp macha allah ku ne xam ne ne tey nag feet la ba tax na dañoo ñëw rek rien que pour bégal leen pour bañ ngeen wéet moo tax ñu daal di ñëw toogal leen fii di leen bégal ba ngeen bég wax dëgg yàlla damay wax rek képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog di ñu seetaan jaajëfal nañ la si yàlla bu baax a baax jox la sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla ba tax na rek yéen tam mën ngeen woote est-ce que tey comme fête la tey Régie comme fête la tey est-ce que dañuy def fête tuuti nga teg naa beneen numéro bi si suuf comme tey fête la ñu may leen ko tey bu rombee tey jeex na tey fête la kon tey bonus bu fête amee tey bonus faaw mu am Régie bu fekkee baax na rek bu dee baax na rek est-ce que yaa ngi may gis nga sànni ma numéro bi foofu su ko defee tey bu ñu duggee ñu expliqué leen que ñu gën ko comprendre parce que des fois ma génn ñu ne ma numéro boobu dañ siy dugg mais dañ si mën a woote mais ku si dugg balaa ngay génn dinaa la expliqué di nga xamante ne noonu ngay wootee pour mën a dugg si biir émission bi Régie bu baaxee rek nga dimbali ma rek mayal ma ñooñu rek loolu noonu si suuf rek comme ça nga dugg nuyuwaale ki nekk si plateau bi balaa teree xew ndax ñoom miin nañ ko tàmm nañ ko ba tax na rek ñoo leen ko tàmmal kon nag kuñ ko tàmmal ba dee daan ñibbi la donc damaa bëgg rek bu dee mën na nekk rek nga mayal ma leen tuuti rek foofu si suuf amati xam nga dañ tàmmal rek xam nga nag télé boo gis waaw ñaan na yàlla am li nga xamante ne moom mooy serveur vocal ndaxte télé yëpp moom la ñuy liggéeyee dëgg la TFM day am serveur ndax boobu man essayé naa woote dëgg la essayé naa fi woote fi jënd crédit 11000 moo dem dëgg la ñu may ma 25000 francs ba tey jar na ko ba tey jar na ko li la jaral da nga koy def parce que lii la jaral da nga koy jaral mais tamit serveur ñëw ngeen commencé di kii déedéet da ngeen di dugg ñu expliqué leen li nga xamante ne noonu ngeen di wootee noonu ngeen di amee li nga xamante ne moom mooy numéro bi ak ni ngeen xamante ne noonu ngeen leen mayee lii parce que bu ko si dugg dinaa expliqué ni ngay amee numéro boo duggee nag oote si numéro boobu rek matériel la waaw booy dugg bu ragal waaw bu ñu ragal rek il faut ñu dugg booy dugg bu ragal duggal rek ndax yu baax yi rek moo fi ne waaw yu baax yi te dañ ngay pour mag ñi pour xale yi yëpp bi billaahi dañ ngay joxe rii biy dem ku ñu may daal di nga sol kay nga ku ma ñeme solo suwaay baax ya waaw ku ma ñeme solo leeyaan fi waaw yu baax daal mu ngi fi daal ku ma ñeme solo ku la ñeme dina say say te ku ma ñeme sa doom am benn waaw man ñu ngi fi mu ngi noonu te di seen filaale sa nekk sama bi moom mi ngi noonu ba tax na rek comme ni nga ko waxee xam nga ku ne rek ku mën dara rek dafa am ñu nekk sa ginnaaw ba tax na tey li tax ma réaliser kaddu yi ku ñeme dañ laa dee waaw ku ñeme dañ laa dee damay nuyu bu baax a baax monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko jox wàcc waaye moom mi nga xamante ne toogul si maire bi rek nga xaree jot ndaxte bu njëkk da nga ko daan woo mu lay jël ba tey yaa def ko maire nga koy woo bu gisee sa appel man de wax dëgg yàlla xaw ma kan de mais man bu gisee sama appel si téléphone am mu manqué daf may woo ne ma may naa maa ngi gis sa appel sànq mbaa jàmm ma expliqué ko mu ne ma loolu dara mu ne man lu ma ne lu nekk rek naa ko woo moom lu mu si mën dina ko ne ku baax ndëkk ku baax ku teey ku simple barki yonent Aziz kenn du ko dar loo waxul si moom rek baax Aziz boo ko seen mu wàcc moom kese mooy wàcc kese kenn du ko dar dafa simple barki yonent man moo tax mu neex ma barki yàlla dafa baax li nga ko waxal rek des na moom Gueye danga lay ñaanal bu baax a baax yéen ba tuddee moo ñaale dimbali école bi nekk fii lañ koy wax école xale yi ñoom kii nekk xale yi fii école Mongoli waaw dëgg la fa def taranga ñu macha allah dëgg la mu ngi jàppale waaw waaw macha allah mu ngi leen jàppale bu baax a baax te ku ne xam na ne tey maire boo nekkee si maire si dëkk ñi la war a jàppale mooy sa gox ñun ñëpp dañoo war a bootu si ginnaawam jàppale ko pour que li nga xamante ne moom mooy liggéey bi ñu ko jox mu mën ko réaliser dëgg la doomu dëkk bi la il faut ñu jàpp si te ñun it bëgg nañ suñu dëkk baax te buñu dëggee suñu dëkk baax il faut ñu jàpp si liggéey bi mi ngi noonu foofu daal teg kon nag monsieur le maire yow amal jàmm waaye kenn du ki nga xamante ne aussi moom mooy Seydou Kane moom mu ngi sa mairie ba léegi man nee naa comme li ñuy wax nee nañ suñu borom mën na laa may alal te doo ko jariñoo waaye bu ñu ñi di ut alal utal nit ñi ndax nit booy amee doo mës a am problème tey imagine tey ñii ñëpp ku ma fëgg sa buntu nga ànd seeg man moo tax rek dañuy wax toujours nee nañ bu nit ut alal utal nit ñi ndax su ko defee saa boo amee problème buntu kër koo fëgg muy Ablaye Ndiaye di tonton El Hadj Gueye xam nga ko mooy gëm sa bopp di ki nga xamante ne aussi moom mooy Seydou Kane ak ki nga xamante ne aussi moom mooy député monsieur le député bi nekk assemblée nationale honorable maa ngi koy nuyu baax a baax Moussa Diakhaté moom tam macha allah seetaanuma benn yoon nee naa ñoom dañoo nekk ñoo xam dañ ma bëgg seen bopp lu ma tëgg lu nekk il faut ñu feele ma si côté bi parce que lii xam nga ni man mënuma ko li ma joxe yëpp mënuma koo joxe donc ñoo nekk sama ginnaaw di ma pousse ba tax tey li ma bëgg yëpp ma réaliser ko dama leen di ñaanal baax a baax ñoom tam gudd fan gu ànd ak wér li ñu ñàkk si ren
yàlla dinañ ko suñu borom delloo nu mu gën a gaawee te nu mu gën a bëree rek gën a baax waaye du kenn ñi nga xamante ne moom mooy maykale tissu yi yu baax yi baax kii rent bi kii moom mati ñii ku leen ñëwee foog ma dem fa non da ngay dem damay dem boutique Colobane la marché Gambie ndax man boutique bu baax rek laay wër kay yu am yu baax dem ñu ñëwal ma muy noonu jaay ma tissu nga yóbbu si mbay mu daggal la ko defar ma ko may loo rek la man mbay rek kay mbay rek ñëw lu baax kay lu baax lay ñëw macha allah boo fëlee si kaw ñu paale naan ku la ñawal ay ta mi ngi noonu moom Mbaye di nga koy ziar bu baax a baax di ko jox waa ci waayam di wax aussi am nañ fi ñaari gan yoo xamante ne ñu ngi si biti bu dee ñu ngi may dégg ndax ñu ngi jàkkaarloog télé bi ñu wax leen rek ñu daal di dugg si ndànk ñu ñëw xool ba leen neex fii rek ñu daal di leen koy jox ndax xam ngeen ne man damay def ma lu teralaate mati nag man damaa mën a teralaate yu baax yu baax rek laa yi ngay def baax yonent bi man yu baax laa mën gisoo rose banaa bi ma gaa leen waa gis nga xam nga yu dafa rafet macha allah moom ëpp na xam nga ni lu muy mën mooy sol ko ngoon def sa fël-fëlaay sànnee ko taajee ko sa reer mbaa nga def sa yi kii nee na may naa ma daa la maa daw foofu tàngoos maa ngi lay ziar bu baax a baax suñu mbokk internet yi yéen itam duñu leen fàtte benn yoon ndax yéen a ngi si biir ay te ñooñu toog noonu si biti bu dee ñu ngi may dégg ñu doog dugg nànk rek ñu daal di leen jox li nga xamante ne mu ngi si kaw table bi donc ñoom ñoo ko gagné dañ leen koy jox tàngoos maa ngi lay ziar bu baax a baax barki yonent bi maa raw yàlla xam na ko donc partagel ma kër yi gën a bari te xanaa gisoo ki ma fi invité tey ki ma fi invité tey Mati Kare la doomu Abi Diagne defe naa war nga koo xam ndax kii Njàngeen lay sëy mais mi ngi dëkk Yoof jabaru ñaareelu Ablaye Diop la suma juum Ablaye Diop bu Mariane jabaram d'accord te tàngoos waaw moom nag macha allah dafa maa bëggal boppam waa Yoof waa Ngor ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax waa Mbuur wax dëgg yàlla tey damay dugg Mbuur te su ma duggee Mbuur dama fay toog farankulaay parce que dama fay nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Karamba borom jinne yi maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom mi nga xamante ne wax dëgg yàlla sama xarit la wax dëgg yàlla war na ma dem ba tàyyi këram te xam naa dañ koy demaat sa mati bi yoon mooy dem du ma la fi bàyyi man dama ko bëgg sax kay dinañ ànd si Karamba dëgg la sama patron daa xam ndax Karamba ndax damay xëy suba ba ngoon dëgg la jàkkaarloo moom sa patron di ma laaj yow looy xool ëpp na toute la journée sa portable dëgg la billaay barki yonent bi moom laay wër dëgg la macha allah Karamba ko yàlla defal jàmm amiin yaa rabbi may ko gudd fan amiin yaa wéral ko mosoo ko si pexem noonu alhamdulilah ñu nuyu waa Mbour yëpp ayca dama leen di bàyyi ngeen dugg si ayca ñëw leen dugg si leen foo leen di jaare ayca ñëw leen ku jaar fenn baax na ayca waaw ñëwee leen nii lu bees waaye nag si jàmm ñëwee nii ça va bien taadama ziar naa la si loo nekk yéen si jàmm ça va bien merci ça va bien ñu si jàmm ça va c'est bon taadama kaay ni bint kaay wala voilà mi ngoog kon daal nee naa leen fii sama télé la lu ma neex laay def kon lu ma neex laa nga yéen a ngi door a gis li gëm li ma leen wax wala lu ma neex laay def fii barki démb Ndiaye dama ko feesal dellax ay nit saal bi fees del ba kenn amul foo dëgg sa tànk xam nga loolu bu ñu la ko may woon doo ko mën a def donc dama koy remercier moom DG bu baax a baax di ko ziar sonal naa ko nag trop ndax càmbal ji man nee naa leen fu ma dugg fu nekk il faut mu am càmbal ndax bëgguma nekk télévision te du ma maye bëgguma loolu donc dama lay bàyyi nga nuyoo ak ñi lay seetaan waaw maa ngi lay nuyu. dëgg la nuyu sa invité bi ma fekk. Mati maa lay fay sa réalisateur. dëgg la leen nuyu yéen ñëpp nag. dëgg la ñu ngi lay fay bu baax a baax lan ngay wax télévision Diama TV. xanaa di kontaan si ñoom rek. dëgg la di leen ñaanal ca kaw ca kanam. incha allah lépp loo leen def ren rek déwén yàlla na ngeen. amiin yaa rabbi amiin yéen itam merci beaucoup amiin yaa rabbi Aïcha madame Ba. madame Ba fi dese madame Ba Aïcha madame Ba la yow itam nga di yóbbu leen seetaan Séri Maguette Pël. Aïcha waaw Séri Maguette Pël. maa lay fay Binta. di kontaan bu sama séeri bu baax bi. dëgg la macha allah dëkkoo sa koñ bële rek taska. dëgg la. yow liggéey rek dëgg la liggéey lañ la xamal. macha allah. bu baax di leen ñaanal seen télé bi si kaw si kanam bañ leen di dégg. amiin yaa rabbi amiin vraiment lii moom lu rafet la. dëgg la nañ trop di leen ñaanal yow tamit. amiin yokkute bu baax ñoo ko bokk. Mati maa lay nuyu bu baax. maa lay fay Binta maa lay fay. mi ngi noonu kontaan nañ trop. bàjjenu xale yi. waaw gis nga mi ngi noonu comme ni ma leen ko waxee rek mbégte rek laay am toujours ak contentement di fi dalal ñi nga xamante ne ñoom laay may samay bon ñu daal di ñëw di ko jël si tax ma koy def nag dafa fekk ne dañ la jox loo xamante ne ñëpp ko bokk donc lu ñëpp bokk rek faaw mu am visible faaw mu am traçabilité ni ko tubaab bi di waxee ñu xam ne li ñu lay jox yaa ngi koy joxe muy leer jëloo ko sol ko man da wax dëgg yàlla li ma si yor ma keroog wax naa ko nee naa li ma si yor sama armoire tissu ba fees te mënuma kaa ñaw man des fois damay jël samay tissu sax di ko indiwaay di ko tegaas li may may di ko mayaale waa kii yéen tamit ay co mi ngi noonu dama leen di bàyyi ngeen tànn def leen seen jël leen lu leen nee. def leen seen choix yoo Binta
yow loolooy ñëw balaa chemise wala xaaral ma jël ki nekk si ligne bi 78 la 206 209 après 54 allo. allo salaamaaleykum. allo soir rek. allo ça va. ça va bien maa ngi lay nuyu soxna si. ana waa kër gi. mbaa yaa ngi si jàmm. mbaa sa jàmm. ça va alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. na nga xale yi. xale yaa ngi fa ñu ngi si jàmm. alhamdulilah maa ngi sa émission bi. émission bi waa ñu ngi nii ñu ngi góorgóorlu. alhamdulilah sant yàlla. bien alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee yaay booy. bii maa ngi sa émission bi de. tur bi ak foo ñuy woowee. bi dafa rafet. allo. allo way. tur bi ak foo ñuy woowee. man Wakaam. Wakaam si fan tata. waaw numéro bi. Wakaam si fan. waaw 108. ah. 108. cité avion. waaw Touba Wakaam. Touba Wakaam. waaw. donc yow fi nga dëkkee soriwul daa mel ni de ah. waaw maa si marché bi. marché Wakaam waaw Touba Wakaam. yow ñoo bokk koñ yow ñoo bokk koñ ci avion. numéro bi 108. ah. numéro bi 108. numéro bi. waaw mu ngi noonu kay gis ngeen ko mu ngi noonu léegi numéro bi ngeen di duggee dama ne beneen numéro la léegi moom ngeen am. waaw pour ngeen di duggoo. 108. tey dañ leen ko may rek parce que fête la. waaw. waaw su ma déggoo li ngay wax tam dina neex de nee na taali xanaa bu ngeen xam ne wax yéen ñi taxaw yéen ñi di ay pël. mu ngi làkk de moom ay ca yaay booy. ay ca dem na dafa mel ni ba léegi numéro baa nga seen bas écran man ngeen woote léegi-léegi 78 116 82 38 pour tay la nag boo leen duggee man dinaa leen wax ni ngeen def ba mën a duggaat si beneen numéro parce que à partir de tey numéro boobu di doxati maa ko ñaan rek pour ñu may ma ko ndax man wax dëgg yàlla moom man kii sama xarit la wala sama kañaade daf ma koy may donc Binta Tata Adama dama leen di bàyyi ngeen tàgg may nag Binta bi may boutique bi foog ma dem fa. waaw il faut Daaru Salaam Textile foog ma sol si. boo leen bëggatee da ngeen may wax ma yóbbu boutique bi waaw yoo dafa nekk macha allah ay ca lan nga leen di wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen ko may ak li ngeen di wax télé bi. waaw di leen gërëm di leen sant rek. di leen ne yàlla seen boutique bi yokk. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin amiin yaa rabbi amiin aja Binta. dëgg la amiin yaa rabbi ñu bokk ko amiin yaa rabbi amiin macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow moom balage laa lay may rek ak chemise nga ñëw ko loolu ñu nduraale rek ndax am naa si ay ca mi ngi noonu Régie balaa ñuy dem nga daal di ma jox benn clip ñu daal di duggee ak moom. merci Binta kontaan nañ. ayca mi ngi noonu yéen tam man ngeen daal di dugg participer tey may naa leen tuuti pour ngeen dugg ayca 78 la pour le moment 116 82 38 boo leen duggee dama leen may dama leen di wax numéro bi ngeen di wootee pour ma may leen allo. 116 82 38 allo. allo. salaamaaleykum. allo sëñ bi. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam noo def. maa ngi lay ziar bu baax. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi ziar est-ce que doo ñu wàññi télé bi tuuti rek. tey sama émission bi neex na ma lool. ah macha allah merci beaucoup yow tam neex nga ma lool yow mi woote. waaw parce que da nga tudd ba tudd ku jar a tudd. dëgg la. ayca mooy kan. muy Abdoul Aziz Gueye maire Wakaam. barki yonent bi ku baax a ngi noonu sëñ bi. boo mënee wàññi télé bi tuuti rek. mu doon koo xamante ne nii ku baax ci ñun la. dëgg la macha allah. koo xamante ne gis nga Pape et Cheikh son bu leen way góor gi dolli ñu. waaw góor gi dolli ñu. yéex nañ see jot. dëgg la. ñun dañoo yéex a jot ci Abdoul Aziz Gueye. dëgg la macha allah. parce que dafa ñëw fekk Wakaam suñu bët yi xonk. dëgg la. ñëpp nekk ci naxar. dëgg la. Aïcha mu ngi noonu moom dem na bu keneen mënee duggaat rek mu daal di duggaat 78 la 116 82 38 maa ngi woote waat 600 ak 206 206 ak 209 noonu la 206 209 ngeen bës 54 pour dugg si émission bi maa ngi woote 78 116 82 38 numéro boobu nag tey naru woon dox maa ko ñaan bañ may ma ko muy 78 116 82 38 donc loolu ku bëgg da ngay woote foofu mais su ma naree may da ngay coupé nga woote waa si numéro bi nga xamante ne moom mooy 206 209 après nga bës 54 pour mën a accéder si li nga xamante ne moom mooy si émission bi ay ci Régie bu baaxee rek ñu jox ñu beneen clip jox leen ñu kooku borom rasta yooyu ki nga xamante dafa rastawu sol lu weex li boo leen ma ko mënee jox rek ngeen jox ma ko mati kay mi ngoog dégg nga ñu fay falaale sànneeku barki
looy saaf xanaa xamu ni mbëgg dafa ànd ak conscience ak patience lu ko may rek ma dagg silence li mu toog fay ci rek lay def Mati demoon nga Oscar nag bu ñu fontoo Mati Mati jaa nga Oscar des vacances. may bàyyi ma kii rek. Mati ana sa para danse yooyu tamit. bàyyi ma seet rek. ay jëm mi ngi noonu léegi rek ñu bàyyi ko mu sedd te man du ma ko nangu. non du ma ko nangu man am say para danse yi. non damay bañ a jaxase fii yaa ma gën a xam. waaw du ma yem. mais mën nga fecc nag de. torop ñii xamuñu waaye man xam naa mën nga fecc. xamaguñ damay xamaguñ waaw salaamaaleykum nuyoo bi la nga naan léegi. léeg-léeg li nga naan ok gannaaw baax na si nag waaw. parce que gis ngeen ko ni ngeen ko gisee nii. may leen ma tuuti rek quelque temps rek ngeen gis que mu
macha allah defar bu mu baax kay day am. ngeen gis lu rafet. kay gis lu nice. ay ca mi noonu maa ngi remercier baax a baax ñi nga xamante ne nee naa saa bu ëbbigotee dañuy toog bàyyi seen yite toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ay ca ma jël kooku si ligne bi 78 la wala 206 allo allo. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaay noo def. alhamdulilah. mbaa yaa ngi si jàmm. na nga xale yi. ça va ñu ngi si jàmm baax a baax. alhamdulilah. alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. kontaan Touba Wakaam. Touba Wakaam. kontaan naa bu baax si dugub bi. billaay kontaan na. tur bi nan la yaay booy. man Kumba Mbow. Kumba Mbow. Touba Wakaam ban côté nga ñuy woowee. waaw ban. Touba Wakaam ban côté nga ñuy woowee. côté marché ma maa ngi ko Kumba Mbow Kumba Mbow. Kumba Mbow côté marché bi. waaw côté marché bi. yaa ngi jàkkaar si tey di ñu seetaan. waaw wallaay maa ngi seetaan kay dama kontaan. dëgg la macha allah yàlla yàlla kontaan yaay booy. amiin yaa barke Yàlla amiin. gis nga fu mu ne nii. ban numéro nga ootee 78 bi wala 206 bi. waaw. ban numéro nga ootee. numéro 108. ah. 108. 108. 108 bi nga ootee. déedéet kii di sama numéro bi. waaw fisc la. waaw xam nga numéro dafa nekk si télé bi. waaw ñaari numéro ñoo affiché si télé bi ban nga wootee si ñaar yooyu. bii numéro sama fisc la. sa fisc la sama doom bi mu jox ko numéro bi. waaw ban nga ootee kon 206 bi la. waaw. 206 bi nga wootee. 108. 108 léegi xam nga nooy def. kooku sama. waaw léegi xam nga nooy def. gis nga li ma yor nii. li ma yor yaa ngi may seen. waaw. gis nga li ma yor. gis nga ko. waaw gis naa ko. waaw yow laa koy may waaye dama bëgg nga coupé si numéro bii nga oote si beneen numéro bi 206 bi. woote nga duggaat léegi ma jox la ko incha allah. waaw kay jërëjëf. ay ko jëlal 206 bi léegi nga woote si dégg nga. dëgguma de. léegi da ngay jël téléphone. waaw. nga woote si 206. 209 moo ngi noonu si bas écran télé bi yaa ngi koy seet. waaw. li si bas écran télé bi noonu 206 209 boobu moom ngay woote waatee nga ba 54 nga duggaat. waaw comme ça mën la jox tuuti bi dégg nga. waaw kay yaay booy kontaan naa bu baax a baax. lan ngay wax sama xarit bi ma àndal. lan ngay wax sama xarit bi ma àndal. ay ca yaay booy dugg da ngay duggaat si 206 209 képp ko woote 78 116 82 38 boo wootee balaa ma lay teral da ngay coupé nga dugg si beneen numéro bi muy 206 ak 209 su ko defee ma daal di lay jox li ma lay may du ma la sax téye lu bëri da ngay woot tuuti rek ñu daal di la koy may incha allah ay ca mi ngi noonu numéro yaa ngi mën ngeen woote ba léegi cadeau xale yaa ngi mati tey mooy maye cadeau yi man moom tey sama yoo nekku si cadeau yaa ngi nii cadeau yaa ngi mati waxal si cadeau yi ñu dugg woote ñu nga may leen si cadeau yi ku bëgg si baax yi rek duggal waaw boo ñëwee ñu may la woote si ñaar numéro yooyu te yaay tànn sa bopp yaay tànn sa bopp la kenn du la tànn kay yaay tànn dama léegi nekk bii la mu ne la déedéet bëri la yaa xam sa doom ngay jëlal yaa xam sa bopp ngay jëlal barki yéen ñu jox la si baax waaw ay ca mi ngi noonu muti nee na yaa xam sa bopp ngay jëlal yaa xam koy jëlal mais daal boo wootee incha allah moom dina la may cadeau boo ko wootee rek nga kooku fu mu wootee 78 wala 209 78 ay ka jox ma ko allo ayca kooku daa mel ni dem na woote waat leen 78 116 82 38 après ngeen coupé deuxième numéro ngeen woote waat si numéro boobu nga xamante ne boo leen si wootee rek boo leen duggee ne man la diw maa fi woote woon léegi ma jox la lii nga joxe sa numéro téléphone wax ñu fi nga dëkk ñu bind ko après nga door a coupé incha allah. ma noonu lañ koy defee ñun yéen lañ am yéen waa Wakaam dëgg la yéen da ngeen baax barki foo leen mënti nekk si àddina bi rek dëgg la yéen la ñuy wër daal ba fa ñu dem tëddi kaa leen jël barki yéen moom yi ak waa Medina aussi dañ leen fàtte wenn yoon waa Gueule Tapée Fass Colobane ñoom ñëpp macha allah dañuy bëggee li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show ñoom ñëpp dama leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàcc waa ñoom ñëpp woote leen si ñaar numéro yi ku dugg si 206 209 ngeen ba 54 kooku moom boo duggee dama la bàyyi nga coupé balaa ngay coupé ci dem dama lay may mais ku woote 78 dama lay wax nga coupé nga woote waa si numéro boobu su ko defee boo si wootee incha allah nga jox la si li nga xamante ne moom mooy yu baax yi xool Nafika lu mu fi indi gis nga de xool Nafika rafet na tàkkan xam nga lii macha allah Nafika plaqué or lay jaay ngi noonu gis ngeen lii boo leen ko takkee du yëbba du furi ngi noonu de kenn njàmbaasu ko moo ne nii garanté la Nafika ko fi joxe ma di téye ko nii muy xool ay ko 78 la wala 206 soo ko nii dugal ko ma xool allo allo mooy sol sa cuub rek teg ka si wala sa jasneer bu blanc maa la wax yaa ni xam teg ka ci bu la si neex barki yéen bi ak allo oui salaamaaleykum macha allah
rafet na torop hôtel ñu jël leen ko yéen ko moom mi ngoog ñoo ko moom ay ci da ngeen di bàyyi télé bi bàyyi leen télé bi s'il vous plaît ngeen dégloo ak seen téléphone bàyyi leen télé bi ay ci kooku dem na boo leen wootee s'il vous plaît boo leen wootee wàññi leen seen télé ba mu sës ndax déggante mën a neex sinon boo leen bëggee déglu si télé bi man télé bi laay dégg du ma leen dégg au retour donc dañ koy wax ñëpp télé yi yàgg nañ yuux loolu mati saa boo ootee télé ñu ne la wàññi rajo bi wax naa bu ko ñëpp répété ñëwal kaawaaye waaw ñu bëgg di seetaan bëgg a déglu seen bopp doy na waar ñëw leen ñu jox leen chaîne boobu wax kay joxe chaîne yi joxe si cadeau yi yaa joxe waaye tusi waxoon naa tusi yi du ma ko téye ba 30 parce que balaa le 30 incha allah dafa am plateau bu 31 décembre incha allah di ngeen am plateau bu neex fii si biir Jama TV mais balaa boobu bëgg naa ñu jeexal cadeau yi ba pare parce que bëgguma téye cadeau yi jëmax moom janvier dafa am yeneen yu bees yu ñëwaat donc damay ñëwaat ak doole janvier incha allah yàlla nañu yàlla may rek fekki ak tal may ñu kàttan gi dinañ rëbëje affaire bi waaw sàmm ñu ak kay ay ca kii nee na Balde Rachid parle en français unique on vous suive ay yow man billaay maa leen ay waay Balde je te salue tu es où DG gi ree si ginnaaw barki yéen si man ko ma topp maam góor yi dama topp maam góor ba yàqu ay ca Balde tu es où? Tu es à Dakar ou bien tu es en Guinée ou bien tu es au Bamako ou bien tu es où actuellement? Je te salue vraiment, je parle en français actuellement, donc je pense que tu m'écoutes bien. Donc il y a quelqu'un qui m'appelle, je vais prendre l'appel d'abord, après je reviens sur toi. Avec 78 206, allô? Allô? Allô, yaay Kumba naa def. Salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaay booy nuyu naa dafa mel ni yaa duggaat waaw. ban numéro la duggee xoolal leen ma ko. 206 Kumba Mbow. ok comme 206 bi yaay Kumba Mbow. waaw yaay Kumba gis nga li ma yor nii xam na yow laa ko may. maa ngi Wakaam. yaa ngi Wakaam léegi est-ce que sa numéro téléphone boo ñu ko mënee jox nga jox ñu ko. waaw. jox ma numéro bi. waaw sa numéro téléphone boo ma ko mënee jox dina baax yaay booy. 77. 77. 108. 108. 48. 48. 97. 97. Rési c'est bon. nee na waaw kay yaay booy. donc may naa la lii si xol bu sedd bi ma sama xarit bi lay seetaan nuyul ma sama xarit boobu di seetaan sama xarit bi taxaw ni nuyul ma ko. am na ku ma àndal si plateau bi. waaw merci naa da. yaa ngi ngeen jox yaay booyam. waaw nuyu ko bu baax ñu ngi lay fay bu baax. waaw soxna mu fi àndal. dëgg la mu ngi lay nuyu nee na yow ma si maa lay fay di la ñaanal gudd fan ak wér. yàlla nga am njaboot bu bari. bu am barke amiin waay amiin. yàlla nga am suturo. amiin yaa rabbi. yaa barkeel la ne laa di mu. amiin di la ñaanal gudd fan ba nga fekkee njëriñu xale yi. kontaan na incha allah ñoo la gën a kontaan yaay booy. waaw amiin yaa barkeel la. donc dinañ jël sa numéro léegi bu ñu paree dinañ la woo comme ça ñu nga mën ñu xool nooy def ba jot si tissu bi incha allah. yaay booyam kontaan maa ngi kontaan trop. macha allah yal na yàlla kontaan. merci beaucoup Aïcha mu ngi noonu suñu yaay lañ ko may suñu yaay Kumba Mbow moom tissu bi yaay bu dee yaa ngi ñu seetaan boo amee ku la ko jël seet baax na boo am moom bi ñu ko may dafa rafet sax torop. si yaa ngi sonal yi si biir. très bien waaw gis nga woon dessin yi si biir nii. bu ko may xale yi de ñëw ko nga sol ka. waaw bu ko may xale yi de. bu ko may xale yi bu ñu la nax de bu ñu la nax. mu ngi noonu yaay Kumba Mbow. bu ko may benn xale ñaw nga sol ko maa la ko may. donc Mati may na la ko ma may la ko kon nag ñaw nga sol ko. dañ lay nax naan la pour xale la waaw du ma xale de. ñaw ko tuning bu rafet boo am ko la ko ñawale boo amee bloqué si tailleur bi ñawal la ko. Aïcha mi ngi noonu suñu yaay Kumba moom boobu Aïcha ma tegal ko noonu. donc mi ngi noonu yéen ñi nga xamante ne aussi yéenay seetaan mën ngeen daal di woote 78 116 82 38 boo leen duggee foofu da ngeen di coupé ngeen woote waat si 206 206 209 après ngeen ba 54 ngeen daal di accès si li nga xamante ne moom mooy émission bi daal di leen teral foofu laay teralaatee ku fi woote rek dinaa la coupé nga woote si beneen numéro ma jox la li nga xamante ne moom laa lay may ay que 78 209 allo allo Aïcha kooku dem na keneen ñëwaat numéro yaa ngi noonu ñaari numéro yëpp ku si woote rek incha allah di ñu jot cadeau xale aussi ñu ngi nii boo leen si bëggee Mati boo wootee dinañ leen si may incha allah ku fi woote rek muy jigéen la foofukaay jigéen moo fi des donc ku woote rek nekk jigéen dinañ may sa doom incha allah mu ngi noonu donc woote la nga daal di jot Mati bu ko defee boo ko jotee incha allah rek ñu daal di la may si li nga xamante ne moom mooy si bagage yu baax yi lii nag tey bëggoon naa ko maye lii original fond de teint poudre macha allah original poudre lii moom
original base. boo ko defee bu américain moom ngay nduróo. ah kay comme Amérique waaw maa la waxee lii baa kii yonent bi xoolal loolu gis nga lii da nga ko defee day tappe seen kii du dañ mooy maquillage nga xam te du dañ. doo niin doo ñaxa doo faara ñu doo faare mi lépp la àndal donc xale jigéen yi make up laay xaar ñu woote ma mën leen ko may 78 la wala 206 allo allo ayca kooku dem na 78 la 206 ñaar numéro yëpp boo leen ko jëlee boo leen si wootee incha allah di ngeen daal di dugg si biir émission bi tey maa ñaan ñu may ma loolu donc man sama émission su ma si nekkatee incha allah ku fi woote dinañ la jël mais duñ la mën a may balaa ñu lay may il faut nga couper foofu oote waat 206. nga dugg ñu daal di lay teral mati ndax loo gis ne rek loo gis ne am na lu ko waral àddina teraanga kay parce que tey bu ñuy woote yeneen tey serveur la ñuy wootee ñu dañ leen di may ñu dugg ba pare wax li ñu bëgg ñu ne leen coupé leen ngeen oote si beneen numéro bi bu ñu oote si beneen numéro rek ñëw jël loolu di benn problème ñu may leen baax yi nii macha allah baax kii ci bi gis ngeen lii yéen ko moom ñoo ko moom ay ko 78 la wala 209 allo salaamaaleykum maaleykum salaam. nuyu naa la ça va. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. baat bi moom daa mel ni xàmme naa ko de. waaw daa mel ni tàngoosta de. waaw man la kay. mi ngi mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax soo ootee si 78 bi. waaw dama bëgg léegi ngeen bàyyi 78 bi. waaw léegi xam nga damay liggéey ba am serveur. waaw léegi am naa serveur moo tax dama leen ñamal si 218 78 bi. waaw ba leen pare ngeen coupé. oote waat si beneen numéro boobu muy 206 boobu ngeen di gis numéro téléphone la mooy bi ñu wootee si émission bi. waaw incha allah maa leen ko may parce que cadeau la. waaw incha allah dugg dinaa la bàyyi nga dugg ma waxtaan ak yow mais balaa ma lay may da ngay coupé oote waat foofu. waaw baax na. waaw léegi yow boo ma nee coupé nii léegi oo ma foofu dinaa si am mbégte bu baax a baax. ok waaw ayca maa ngi lay déglu boo wootee léegi nga tànn bu la neex ma jox la ko. ok maya papa Ablaye nag bu mu nekk góor tax mënu am si cadeau yi. ah te boo loolu Mati may la ko xam nga Mati mi ngi jàkkaarloo ak yow. waaw. ayca nuyu ko doomu Abbi Diagne la. bu ñu waaw. naa def Mati. maa ngi fi ça va ça va bien. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. dëkk bu neex ba Wakaam. ñu ngi fi rek ñu ngi si jàmm bu baax a baax. pourtant démb si guddi rek laa ñu gisee fa laa ne woon. mere naa la de. Wakaam moom dafa ne dëkk bu neex la. dafa neex de. macha allah teraanga rek lañ xam. mais njaa ngeen a dàq nag ci Wakaam. torop moom mooy lépp si Wakaam. njaa ngeen surtout waa Ndiobène. macha allah. kii dafa jógee ba yàqu. yaa ngi li nga wax daal moo sedd sama xol. waaw gis nga. léegi noonu ko moom ji yaayam Diagne la sant Diagne la sant. waaw gis nga bete la de. billaay sant macha allah. ok. bii noonu tàngoos maa ngi lay xaaral dugal si beneen numéro ma jox la sa tusi bi léegi incha allah. amul problème keroog xale dañuy jàppoon moo tax yónnu ma leen seen kër. kay man kay xaar naa leen ba sonn gisuma leen. mais damay ñëwaat jeudi incha allah su ma ñëwaatee naa fa yónnee. benn problème bu soobee yàlla. soobee yàlla waaw merci beaucoup. ayca woote si beneen numéro boobu. waaw baax na waaw ñu testé ko xool. ayca mi ngi noonu dañuy daal di jaar ci Mati léegi jëli waa beneen clip. xam nga wax ji boo waxee wax ba sonn. waaye may tam il faut ngay jékki. waaw tamit waaw gis nga dafa rafet. lii nga da nga koy téye nii taaka muy taaka. daal dafa mel ni ay tàngal la rek si biir boole. lii wet xale yi dañ bëgg a tàngal xool leen ay tàngal xool tàngal yi nekk Mati ne ay tàngal yi nekk si biir. ay tàngal la de ay tàngal la. kay. bu tax ma toj li commencé. bu toj bàyyi noonu pour nit ñi la pour ñi oote leen. yow tàngal yi daa bëri sax. gis nga de. xale yi li ay tàngal si am na couleur yëpp am na rose am na bleu am na couleur yëpp yaa tout. am na rouge ñëw leen gaaw nañ il faut ñu oote. kay nañ la oo nga may leen cadeau tey cadeau yow laa ko sax. oote leen ma jox leen ci cadeau yi ay baax te bii noonu dañuy jaar régi rek léegi jëli ji li nga xamante ne moom mooy suñu prochaine clip xaw ma nag jox ma Djiby Dramé parce que Djiby Dramé dafa way lu am solo. kay Mati parce que dafa way aawa yaay. ba pare way lu tax ñun ñoom mën nañu takk ñeenti jabar rek Mati il faut ñu koy nangu tamit Mati sëgg na de. ay ca dañ ñoom jëli ji clip bi ko nangu moo xas
may naa ko sama borom kër. waaw. awa yaay. waaw te ma ci tamit il faut ñu waxante dëgg. ok parce que mënuñu toog di nekk si ay sëy. waaw ba pare na bañ suñu jëkkër takk keneen. doy na waar de c'est que nag dafa am jigéen ñoom dañu doy waar nag. waaw ñëwuñu pour sëy dañ ñëw pour yëndu nii rek. waaw tas sa après kër génn. départ wala ñu tas sa kër tas sa sëy. jaxase say sa doom borom kër. dañ leen jaxase sa borom kër. waaw ba ngeen féewaloo ñoom ñu dugg benn 5 mois génnaat dem. mooy li ma war a sa njaboot tas yéendu billaay. moo tax man daa ma ragal loolu. mais man ñaari ragaluma ko. kay ma xam ne féroce. man rek. marqué yéen bi ma dara. mi ngi noonu donc rek xale jigéen ñi il faut nag keroog wax naa ne que nee naa il faut nag ngeen di nangu parce que ñun te mënuñu toog wala ñeneen toog ne kenn du fi dugg déedéet. mënul ne boo nekkee jigéen dangay xayal seeni moroomu jigéen ñi ndax góor war naa takk ba 4 femmes. man de xajalewu ma. waaw xajalewu ma de. dir ma di. du ma xajale. du ma ko bokkoo Moussa rek. Mati wantu couleur aale racine. waaw dégg nga. du ma ko jaxasee waaw nag Mati d'accord man nag. ndaay noonu. kon bu est-ce que bu dul loolu que ñeneen ñi leen jaay. nañ seet fekk. 78 wala 206. ama jekki léegi si ligne bi allo. allo soxna. waaw soxna si noo de. ça va bien. maa ngi si jàmm. bien alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. Touba Wakam. Touba Wakam. waaw. maa ngi si jàmm. bien alhamdulilah. naka waa Touba Wakam. ñu ngi si jàmm. ban côté nga dëkk si Touba Wakam. ci marché bi rek. si marché bi kon yow est-ce que nekk suñu yaay gi duggoon léegi sa yaay la. waaw sama yaay la. macha allah sa yaay rek nga def tuuti bu rafet anam wan nga ko mu xool. waaw. sa yaay bul ko jël. rafet na de. gis ngeen lii. waaw. boo ko mënoon ñëw jël si léegi sax nga jël si ko balaa émission bi di jeex. boo ko mënoon jël si léegi sa yaay. ma jël si. waaw moom mooy ñëw ko. déedéet yow mën nga ko ñëwal boo bëggee nga ñëwal ko yow. man kay pour man naa woowee après ma jëlaat ko. waaw dëgg la di amal sa fulla fayda. ban numéro nga may woowee nii. c'est 77 701 19 08. léegi yow ban numéro nga may woowee si télé bi ñaar numéro moo fa nekk ban ngay ootee. comment. ban numéro ngay ootee si ñaari 78 bi wala 206 bi. non sama numéro 77. non si télé bi. c'est 78. moom nga jël di si woote léegi da ngay coupé boobu nga woote si beneen numéro bi 206 bi nga dugg léegi ma jëlal sa tuuti nga ñëw jël si ko ak sama su yaay. waaw ok. waaw léegi coupé boobu nga jël bi si des. Aïcha mu ngi noonu man moom wax dëgg yàlla dañuy maye. Mati dañuy maye. loolu dafa leer sax waaye maye bi nag boo duggee 78 ba pare boo coupé da ngay dugg si beneen bi. mooy 206 209 nga bës 54 accéder si biir émission bi boo duggee. neel man maa oote woon nangam sànq rek nga wax ñu sa tur. ak fan nga dëkkee ak si numéro téléphone ñu waxtaan nga génn. ñu jox la sa tissu. loolu yomb na boo bëgg. mais Mati Ndam il faut ñuy xajale tamit de bu ñu xajalewul du baax na Mati Ndam il faut ñuy xajale tamit nañ comprendre xamal lu ma bañ. tey nga am jëkkër sa jëkkër mënul la dara bu xëyee balaa ngay joxe ndekki di nga daw ba sonn. boo xëyee balaa ngay joxe añ di nga daw ba sonn. mais loolu fi bari reer waxi sonn waaye yow nga am loolu waxatuñu leneen nga jëli ji leneen di si teg loolu sonal sa bopp la ak sonal sa njaboot. loolu fi bari de loolu moom d'accord ma si benn góor. wéeroo say nelaw doy. waaw ngay damay takka ñaareel. moo ma jaaxal. pour lan la loolu moom bëgguma ko. mais ku mën moom Mati ku mën. nga mën ma dugal si kër maag sama njaboot. man kese sama kër moom kese këram. takkal 100. takkal naa yeewu si jàmm di gis sama njaboot. mu ngi noonu di am bu ma def bii. am waa di def bii. di def bii tamit dafa metti maa def bii rek. ay te mi ngi noonu. nee naa ne tey moom macha allah. waaye kenn du mu sewoon. waaw dafa ala doome kenn du mu sewoon. ma koy nuyu baax. dëgg la macha allah. dëgg la ku la ma tere yenu samay daal di daw dëgg la barke alxuraan. dëgg la dafi daf loo fi nit dafa gaaw. dëgg la torop kay dangay wane tuuti rek ñu ne def na kaay li gaaw kay dëgg la. teppati la nag. waaye boo amee jëkkër jox. waaye ki naan dëgg la. nam mu dara macha allah maa ngi sant yàlla bu mais boo amee jëkkër jox dala bàyyi nga liggéey. ku ma bëgg na ma bàyyi moom. dëgg la kay da ngay bàyyi moom. ku ma bëgg rek ñu waaye ñaar diggante bi. ay te mi ngi noonu 78 la wala 206 allo. allo. allo oui kooku. man la woon sànq. yaa woote woon sànq. waa léegi yow xam nga oote waatal. ay te yow mi oote woon sànq duggaatal nga woote waat
woote waatal si numéro boobu 206 209 du gàttal bu ko defee ma woon la li ma lay may nga joxaale ma si numéro téléphone wax la fi nga war a jaar ba ñoo jot sa tissu bi incha allah woote leen gaaw si numéro boobu. ayca Tata Sowsu Fall maa ngi lay ziar mbaa yaa ngi si jàmm moom maa ngi koy ziar depuis Guédiawaye la nekk mais dafay safoo sama émission macha allah da koy jaral mu dugg ba si Facebook bi di bind ak maye kër yu baree bari. ayca Fama Ballago Dieng maa ngi lay ziar bu baax a baax Fama nee na macha allah may ayca mi ngi noonu gis ngeen rek jigéen boo xasee ba laal côté am tuuti rek. affaire yi day bëm. parce que xam nga bii passé dama ne woon samedi bii di ñëw. dañuy waxtaan jigéen ñi ak fête bi. mais comme fête bi dafa jeex. comme fête bi instant bi jeex na samedi bi di ñëwaat day yemook mu di tombeek 31 donc 31 bi plateau 31 lañ koy def mais samedi bi si toppaat incha allah chaque samedi soir ak thème bi ñuy indi dañ si indi ay invité dañ si am ay mag yoo xamante ne dinañ toog parce que mag ñi dañ leen di soxla buñ toogee dinañ am loo xamante dañ koy soxla pour ñu waxal ñu ko dinañ indi jigéen dinañ aussi indi ko aussi beneen góor boo xamante ne dina fi toog ñu faram fàcce li nga xamante ne moom moo fi am parce que ku ne xam ne dëkk bi dafa tasaaroo léegi xale góor yi dañuy indi problème seeni jabar parce que tey yow amoo wéroo ngay xool leneen jàppal sa jabar ba suñu borom ubbi say buntu nga xool leneen kenn bañu ko man de wax dëgg yàlla bañu ma ko waaw demal ba am boo amee ne ma da nga bëgg a takk jabar dama lay bàyyi nga dem takki mais man naa am sama jàmm am sama këru bopp toog ak sama njaboot nga xam ne loolu moom doo tiit doo ragal ay du am dara du am ku ne dégg sama c'est que nag may am na jigéen ñoo xam ne sax dañ mérité wu nag ñaari mérité wu ñu ko barke ba muñ ba seen muñukaay jeex billaay dëgg la jural la ay doom billaay dëgg la muñal la lu ne si biir ak si biti suturaal la nga xëy takk ñaari billaay ndax lan jamono ji billaay jamono ji te xale yi léegi est-ce que xam nga ne mati xale yi léegi ñoo lay pousse si loolu ñoo lay pousse waaye ñoom boo yor waxuñu la de xale yi léegi dañu lay pousse si loolu pour si loolu nga jël sa dépense ab jabar jox ko sa jël sa dépense xale yi war a nekk si nga jox ko joxe ka léegi say doom mu xëyee ku nekk naan papa nga naan oxoo naa nga wala nii yàlla ni sa bopp nañ leen yàlla moo am jabar nag ku am sutura waaw ku am sutura waaxu ji ba kër yii ñun nag ku ñu am jabar mati da ngay sant yàlla maaka laa suñu yaay dañoo baax dëgg la dañoo bëri sutura suñu yaay dañoo baax te sëy la ñuy sant doo dem sa yaay mu la da ngay ñëw ñu cibb ceeb cibb dëwlin jox la nga dem jox la yére jox la daal yàlla boo am xew nga ñëw wax leen ko ñu def lu ñu mën ak lu ñu mën takkal la ba mu baax jox la may defal la sax di ñaanal suñu yaay yi sax rek barki yonent bi moo fi am taxaw dëgg la waaw ku si am sa yaay jàppaka di ko nabbee di daw si ay waawam lu mu bëgg nga defal ko ndax yaay mooy lépp barki Seydina am man sama yaay dama ko bëgg ndax sama yaay dañu sagal dañu teral dañu suturaal ñun xiifu ñu maru ñu rafle ñu ndax sama yaay man de maa ngi koy ñaan sama yaay moom maa ngi koy ñaanal moom dëgg la Abbi Diagne code du Menga Mbaye Diagne Wakaam seen maama dëggoon suuf si mu yëngatu yéene borom juróom-ñaari ilimaan yi si Wakaam déggal loolu ñaanal naa la lay man taggaate mati ñaanal naa la mati man manuma loolu ak boo tëddee nelawoo sa ginnaaw ba ndànk man damay dugg ne xoolal ñu ñaanal mboolum jullit Jóob gaana tabara pare si sama yaay dañ koy taggee ay jë mi ngi noonu yéen tam ma ngeen participer ba léegi 78 la 116 82 38 boo leen ootee boobu da ngeen di coupé daal di duggaat si bi nga xamante ne moom mooy 206 209 mooy suñu numéro téléphone léegi képp ku si bëgg Tata Sowsu merci beaucoup maa ngi gis bu baax a baax kër yi maa ngi gis kër yi ak da gis sa partage bi tam si lay bokk partage bi da siy baax macha allah gis naa bu baax a baax ni nga xamante ne noonu ngeen di jàppee émission Mayna Show mais ba léegi rek comme ni ma ko waxee amuñu seen fay nañ leen di ñaanal rek yéen tam ndax yéen bu du woon yéen du ñu toog di liggéey télévision ndax boo toogee di liggéey mati nekk télé kenn oowu la kenn envoyé message kenn suivre la war ngaa toog xalaat tiit parce que tamit loolu bu nga ko defoon tey su ma ko defoon benn weer ñaari weer ma def ko gisuma loolu damay arrêté télé dem xool kenn moomu leen nit dangay baax barki yàlla simple respecté nit ñi waaw oyof waaye doo di ëñ di ful waaw di comme kenn du la faay yow ñeneen ñi dañuy feeñ reportage rek comme tey ñu ñëw rek fekk la te si mbedd mi jël la nga feeñ tey rek commencé balballu barki Seydina am xam pour la génne clip nit dangay oyof man de dof nga ndaay man wax naa ne man moom ab dof laa nit dangay oyof si lépp laay dugg nit dangay oyof waaye nit ki say mbagg waaw di aj say mbagg di romb nit ñi di leen fël waaye ngay xaar ñu lay nuyu wala nga xaar ñu lay nuyu loolu kenn ko def tamit man de loolu laay bañ ko ma ko waxee moo tax su ma la rombee ba boo ma gisul dama lay nuyu
nga gis ma xam ne nuyu naa parce que bu ñu demee toog mën nañ ne ah kii léegi day liggéey télé. man moom naturel man dama simple. waaw simple dafa baax si nit. simple dafa baax si nit ma gis def la comme sama bopp. mu ngi noonu boo simple baax rek dara du la jom incha allah yàlla baax na mu ngi noonu ba tax na mu ngi noonu rek képp koo xamante ne bëgg nga participer duggee si numéro boobu 78 116 82 38 maa ngeen jël beneen boo leen duggee si boobu da ngeen di coupé waat ngeen oote waat si beneen bi parce que mooy tax ñu mën leen may si li nga xamante ne moom lañ fi yor parce que nag looy gis lu nekk ñun dañuy liggéey ñun tam liggéey tax ñuy am lu ñuy am ba ñëw indi leen ko donc yéen tam liggéey boobu yéen a si mën a jàpp ba mu jëm kanam ba tax na boo ootee 78 116 82 38 boo wootee ñu waxtaan ba pare da ngay coupé nga woote waat si beneen numéro bi su ko defee ñu daal di lay may si nga xam ne moom mooy teraanga yi fi am donc am na ko fi woote léegi moom yaayam dafa am mu bëgg a am donc duggaatul nag bu duggaatoon léegi si numéro boobu incha allah ñu daal di koy may ñi nga xamante ne tam dañu yor seen doom seeni kër amaguñu fowukaay am nañ fi ay quelques fowukaay pour jigéen am nañ fi aussi waaw pour jigéen la dafa naa yi jigéen rek a des de jigéen ñi rek ay waay jigéen la yëpp yu jigéen la ah yi moom lii la àndal yëpp gi jigéen la. am na yow doomu jigéen boo ko fekk dina am chance de. ah doy na waar de ndax bii nunus la si amee. ah waaw. c'est maa du nunus yi la. ëpp na de waaye de nunus la waaye de nunus la moom. nunus la waaye de nunus la. xam nga man damay dañuy dafa am ñoom dañuy jënd indi. waaw ma dem jënd donc yëpp mënuma xam la damay maa bi laa wàcca mu ambay defar bagage rek. daal di teg donc waaw mu ngi noonu kon nag comme ni nga ko waxee rek. kuy rek jël sa wàll. donc kuy raam di la bokk di la yóbbu bu amee oto kenn du ko wax. ay ko 78 la wala 209 jox ma ko coupé na keneen duggaat le temps nga ñu dem jëli waa beneen clip. ñu xool ba xam. kan la ñuy jox foofu xam nga man des fois damay xaw a damay jël clip ba pare fàtte man mi nga li clip bi nga xamante ne moom laa jëloon xam nga des fois da ngay ñëw fii nag nekk si WhatsApp bi ba fàtte sax la tonton Lamine maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waay joriñ Lamine Sall ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah danga may jox Pape Diouf danga may jox góor gi Ndiaye jox ma góor gi Ndiaye waay xam nga lébu yi la way góor gi Njaay lébu yi la way mu way leen lu neex macha allah lébu yi nag xam li ñu way dal la ba tax na saa fu ñu ko teg rek ñoom ñëpp dañuy daal di jóg yàggaay wane la ñu mënee si la góor gi Njaay wane seen bopp waaw wane seen bopp donc dañuy dugg si lébu yi nag may ka ñi ndaw rabin yëpp turu bu ndaw ñoom yaay waaw ñoom Taara Samba waaw ñoom taa Ami Ndooy ñoom Awa Diouf ñoom ñëpp ngi si biir ñu ngi leen ko may baax a baax may ko turu bu ndaw rabin bu Yoof may ko bu Ngor Cap Vert daal Mbaaw Tëngéej ñu rabin yëpp may ba Mbuur waa Mbuur te may leen ko bu baax a baax da ngeen daal di yàggaayu ataan ami sekk seen macha allah ay que 78 la wala 206 ñu daal di jël ki nekk si ligne bi allo allo oui ça va soxna si ça va bien. non ban numéro nga wootee 78 bi la woote woon. waaw léegi ban numéro nga wootee nii 206 bi. 206 bi. voilà léegi xam nga li nga siy duggee noo def da nga def 206 209 rek après nga ba 54 daal di dugg. waaw boobu laa woote. waaw xam nga boobu jafewul. xam nga boobu jafewul dugg. non. ma ne boobu jafewul de neex naa dugg de boobu laa dugg. voilà mu ngi noonu léegi gis nga tuuti bi ma yor nii. waaw. yaa ngi koy seen. lu ma yoon nii ma di wan na ma ko foofu mu gis xoolal ma tisi boobu kii di la wan nu mu mel. nii gisoo daami na de. waaw gis nga ko. waaw moom laa la may léegi boo mënee daw léegi jël si ko ak sa bësu yaay. xam nga fan lañ nekkee. ak sa bësu yaay ngi nii. ngeen ñëw rek ay wootee si beneen numéro bi. allo. waaw numéro beneen 78 boo ko wootee. waaw. ñu expliqué la yow si numéro téléphone ñaata la. 711 19 08. 711 19 08. waaw. 77 711 19 08. waaw. waaw dawal léegi nga ñëw cité assemblée xam nga cité assemblée si jumaa gi jàkku cité assemblée bi. waaw si jumaa gi cité assemblée fi Wakaam. waaw bu ñu ba foofu nag. waaw da ngay jël kalandoo nga ne ko mu yóbbu la si cité assemblée si jumaa gi. waaw. bu ñëwee ba foofu da ngay woote 78 bi dégg nga. waaw. boo ñëwee ba si jumaa ji. waaw. mën nga woote 78 bi numéro 78 boobu si télé bi mën nga si woote comme ça ñoom dinañ la tettal fan nga nekk dégg nga. waaw. ok merci beaucoup kontaan nañ bu baax a baax. jaajëf ayta kooku dem na dañuy jaar jëy ji góor gi Njaay bi ñu may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre donc moom mi nga xamante ne moo woote woon léegi mën na woote 78 bi 116 82 38 su ko defee ñu daal di koy tettal fi nga xamante ne fa la télé bi nekk mën a daw léegi daal di ñëw jël si li nga xamante ne moom la moom ak ba su yaayam nii la parce que bëggatuma léegi di wax ay ni léegi ku woote ba mu boole mbokkee kër
mën naa leen may donc woote leen rek si anam bu rafet waxi si anam bu rafet rek ñu daal di leen koy may mu ngi noonu Mati nañ jëm jëli góor gi Njaay ay lébu léegi may leen ko suñu bopp mu bëggloo ñu tuuti waaw may ko waa Yoof yëpp bàyyi ma kenn nag suñu mbokk yi fa nekk yëpp waa Ngor yi ñoom ñëpp may nañ leen ko waa Wakaam ak waa Ngor yi mu noonu sama dëkk waaw sa dëkk macha allah kay sa dëkk la ay ja ñu jël ki nekk si ligne bi balaa ñu jël góor gi Njaay bi 116 wala 206 allo Oui, allo oui ça va bien madame alhamdulillah. yaa ngi si jàmm Bien, merci. tur bi ak foo ñuy woowee Touba Wakaam Oui. ah ban côté ah côté Juma Bal la Juma Xalpula bi nekk fan allo Oui, allo. waaw yaa ngi jàkkaarloo sa télé nii wala yaa ngi jàkkaarloo sa télé laa wax ah foofu ngay wootee waaw marché Wakaam tey ñaar dafay dugg yow bi muy wootee ban numéro lay wootee 206 wala 78 bi 78 bi ngay wootee coupé nga dugg ci 205 bi 205 bi ok ay dem jëli ci góor gi Njaay bi ñu may ko ñëpp ñu nit ñu daal di yàggaay ndax ay lébu léegi sama yaay may naa ko may ko ñoom tata Sophie ñoom ñëpp ñoom tanta Ndeela ñoom ta Buri tan Paya ñoom ñëpp jël leen ndaxte tey gis naa ne dugg nañ guy soot te macha allah ayca nañ ko dem jëli gi léegi daal di ñëwaat si plateau bi Njaay Abu Demba Bayu ma aje aram doy na yaayam yaaba ku doon lu baax baaxe fasela moom tanu saya Nura bin lebu yi ko moom Sekk Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba Bayu ma aje aram doy na yaayam yaaba ku doon lu baax baaxe fasela ni juddu suur dafa judd ci lalu yaayam alal jamaa seek moom Amadou Asan Ndooy sa baay maam Tanoor Ndooy sa maam Njogu Ndooy mooy sa maam Gànnaar Ndooy mooy sa maam Maya Xaraak Baay Biram Ndooy waaw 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 sama lebo danga doon mu baax aje aram doy na yaayam yaaba ku doon lu baax baaxe fasela moom tanu saya Asan Ndooy sa baay bi jësil mooy sa maam Omar Bata si laay sa maam Cerno Mbay si laay sa maam Xëri Mbay si laay sa maam Mata si la xëri yi joo waaw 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 aji aram danga doon mu baax aje aram doy na yaayam yaaba ku doon lu baax baaxe fasela moom tanu saya kunun njeñ ca mbaaw njeñ mi ci jënki maa yi lebu may xaraat Baay Biram Ndooy ma yóbbal Ndooy Baay Biramoo Baay Birama dib taaw njoogu dibir Maalik njooguy jin njooguy Wakaam njooguy selem ma kumba daxu bi samaam la suma la wayalee ka biir yëngu suma la wayalee kuy lebu yëngu njira mbay dem mbaak xooya mbay dem latti mbay dem ba xooy Gànnaar Ndooy mooy sama Maya Xaraak Baay Biram Ndooy ni juddu suur dafa judd ci lalu yaayam alal jama seek moom waaw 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 yaayi Muhammad Asan danga baax jigéenu Adaat Ndooy jigéenu Cheikh Tijaan Ndooy jigéenu
bandi ngoone sanu la yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare aji aram ndoy yaay jigéen ju man góor yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare yaayu Mouhamed Assane ak Mouhamed Abdalaay yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare may xarak bàyyi biiram ndoy mënoo ñaaw yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare ni dundal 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 aja aram ndoy dundal waay yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare Amadou Assane ndoy mooy sa baay yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare mata si la xari jóob ngoone mbeng yaayi jàll yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare jël ci ndey jël ci baay jël ñaari yoon yaa jomba ñaaw fu la saay saay di jaare lu nettu doy. est-ce que DG daggoo ko est-ce que tamit ki ci rési bi daggu ko tamit kon dafa jeexlu mais eli neex na de torop so mais góor gi Njaay tam kenn macha allah non lébu yi kenn du lébu. xam nga lébu boo ko laalee rek faaw dëkk bi sama su ma nekkoon lébu. ba il faut nga créer ko dugg si par force barki yàlla billaahi. boo ko nekkoon da nga koy créer dugg si par dama force koy créer wax ak sunu borom bi nekk def ma kay lébu. def ma lébu li nga ma nekk def lébu dafa neex de am nga droit ne yàlla li nga ma def neexuma. waaw bu ma defoon lébu waaw bi nga ko amoon droit bi nga ko amoon du baax de bu nga amoon droit comme suñu borom defal tey yii tey su ma toogoo nekk suñu borom wax dëgg yàlla bind nañ ma waaye dama bëgg nekk tubaab nga non nekk lébu neex na. waaw loolu jékki-jékki de dama bëgg am xaalis fier li ma nekk lébu waaw axa kay parce que ñun xam nga ñun lébu dañoo xam teraanga benn ñaareel mooy dañ ñoo yar ñetteel xam nañ fi ñuy teg suñuy tànk ñeenteel fu ñu dem lu fu ne rek dañu faawoo bàyyi fa trace. ah kay dafa ñuy jàll rek tracé ko rëdd ka ñaas bi ñaas bu dañ mi noonu ah kon dañuy bëggee ñëpp rek nee naa ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi toog di ñu seetaan macha allah ñu ngi naan émission bi neex na mais yéen tax ñu koy def ah yéen tax ñuy def lii wax dëgg yàlla bu ñu ñëpp tey feetoo toog seen i biiri kër ñu jóg daal di ñëw ne il faut que tey ma dem liggéey pour ñu mën leen a bégal donc nag ba pare ànduma si man kese ma ànd seeg sama xarit wax dëgg yàlla ah mu nekk koo xamante ne moom tam ku baax la wax dëgg yàlla ah ku bëgg lu muy def parce que lii da koo yàgg bëgg ah te man damaa bëgg nit ku am lu mu bëgg ah ba pare fu nga si di ko def incha allah rabbi bu neexee yàlla dinañ faral di ko gis fii si biir télé bi ndax tant que maa ngi ñëw émission incha allah dinaa koy woo ñu daal di ñëw ñu koy daal di bokk di defal émission bi yaa ma gën a baax may da nga baax barki yàlla yaa ma gën a baax da nga baax may bi ma la xamee ba tey dara ñaaw may xuloo waxeexoo dëgg la yaa ngi yem toog sa kër yaay dëgg la liggéey wàcc sa kër dëgg la barki Seydina mu xam ne kuy war a waxalal yàlla dëgg la yéen a baax fi nit ñi kenn moomu leen dëgg la moom ku def lu baax dañ koy wax dëgg la waaw kay macha allah ay jë 78 la wala 206 allo allo oui allo allo oui oui maa ngi nekkoon juma Haalpulaar yi man ñi may woo dafa mel ni ay français lañ de xanaa da nga nekkoon France gara jànq bi allo oui allo xanaa da nga nekkoon France non ah da nga mësoon nekk France xanaa waaw dëgg naa français kay ma ne da nga nekkoon France waaw da nga nekkoon France ban kii nga nekkoon ban ville nga nekkoon ah ban ville nga nekkoon ci France yaa ngi may ree dama bëgg ma yóbbaale yow tamit nga may reetaan Paris lay nekkoon yow Paris nga nekkoon waaw yow bi nga ñibbi si xanaa am na loo ma indi waaye tam bu boo ñëw nga indi waale ma ko si plateau mënta may ma ko su ma la mayee si waaw amul problème loo may sooy ñëw si euro yi nga may jox wala allo oui 206 bi ngay wootee nii dégguma de 206 bi ngay wootee non oui 206 78 bi nga duggaatee nii 206 waaw léegi da ngay coupé bii nga woote si 206 bi moom boo duggee foofu rek man dama lay jox li ma lay may incha allah waaw coupé bii léegi rek balaa kay bi di jeex nga dugg si 206 bi xaaral ma jox sa numéro da ngay dugg si 206 ba pare après nga doog ma jox sa numéro 206 bi waaw si 206 lay duggoon fii nii ah moom nga duggee woon sànq waaw léegi coupé nga duggaat foofu nii léegi ma jox la ko 206 waaw coupé léegi nga dugg si 206 bi léegi ñu jël la léegi duñu la yàggal si ligne bi dinañ la jël léegi incha allah
ok ayca Régie jolle ma kooku foofu bu ko defee mu ooma si 206 bi ah du oote woon na si 206 bi may bëgg joxe numéro am après mu coupé xam naa moo tax mu oote waat si 78 bi mais oote waat si 206 bi comme ça bu ko defee rek lépp li nga xamante ne am na fi muy sa wërsëg da nga koy daal di jël mu ngi noonu nee naa tam bëgg naa maye lii moom nee na France la nekkoon waaye man bëgg naa dem France man tamit bëgg naa dem Paris Mati il est temps tamit ay que 78 la wala 206 kan la jox ma ko allo allo oui salaamaaleykum allo ayca kooku dem na boo leen duggee ngir yàlla wàññi leen seen télé ndax ñu mën a déggante wàññi leen seen télé Mati il faut ñuy wàññi télé yi da ngay bëgg seetaan bëgg a oote déglu sa bopp tamit si télé bi sa bopp tamit da ngay wàññi tamit 2000 ni man mu wàcc liggéey dem toog naan DG rediffuser ma ka ma xool sama bopp lii tamit est-ce que dëgg la tamit rediffusion léegi dama ko insisté damay pare émission ne que bu guddee tegal ma ko ma xool li ma liggéey ndax baax na wala baaxul mais da koy laaj des fois da koy laaj des fois nga nekk def lu bon des fois nga xool sa bopp waaw xool li nga liggéey waaw xool li manqué li des nga renforcer li baaxul nga génne sànni da si bokk si liggéey la bokk ay ka dugg leen 78 la wala 206 foo leen jaar rek di ngeen daal di am accès mais boo leen duggee 78 bu dee foofu ngeen duggee boo leen ma woowee balaa ma leen di may da ngeen di couper foofu dugg si 206 bi matériel leen man nee naa yéen nañ fi nekkal ku fi woote rek am fi sa teranga boo amee doom bu jigéen dañ la may cadeau mais ki oote ko oote tamit nekkoon France tamit buy ñëw il faut mu indi ñu si euro yi waaw yow mi oote yaa ngi moom France ñun demaguñu jëlaguñu vol bi xamuñu lu vol nu mu neexee léegi yow danga booy ñëw rek ñu indiwaale si euro yi ñu téye sax xam ne sax lii ay euro la sax suñu la mayee tusi nga indiwaale waaw ñu mën a téye euro yi ñu mën a téye euro ñu mayee tusi kay wax dëgg yàlla indiwaale tusi nu ma indiwoo euro yi nag booy ñëw ba indiwaale euro waaw barke yonent bi su ma la joxee tusi dama lay jox ñu ñawal la ka te doo fay dërëm loolu maa la ko wax fii. dama koy seen ji rafet na si man de. dafa rafet. waaw yow ma ji dafa rafet. rafet na si man si te rafet na si baat sa baat bi gis naa la. xam nga li boo ko takkee ñi dañuy téye. waaw de di xool di nga takk. te dafa am leneen lu neex lu si am. mooy que mbay style bi nekk marché Wakaam. waaw moom itam daf ma may 5 bons. tissu yoo xamante ne moom dangay dem jël mesure. déedéet dem ñibbi sa kër. mu ñëwal ba mu baax mu tëral tissu prêt bu rafet. mbaa tissu élastique bu rafet buy taawee ko mbaa bu brillant ba nga xam dégg loolu bu mën a génn soirée. ak feet ji nii. ak feet ji mu ñëwal la ko robe traîne mbaa mu defal la ko balage mbaa mu defal la ko combinaison mbaa mu defal la ko langue yow daal lay xool. boo demee nekk modèle bii laa bëgg may naa show la mu ngi nii modèle bi laa bëgg moo demee naa fi ñëwal rek yow mu ñëwal la ba mu baax yëkkati jox la. waaw may na ma si juróom. te dañ koy maye. kon dañ koy baa kii nii plateau bi dara du sedd. dara du sedd xam nga man damay bëgg di jóg di dugg si biir marché yi di indi. di teg waaw waa ji di CSB sama waa ji kenn du yow. yow nee nga ma sama ñëwee rek ma jox ñaari téléphone joxaat ma benn fu ma maye ko. waaw dégg nga loolu ji di merci beaucoup. ayca mi ngi noonu ma daal di jékki des ligne bi kan la allo. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. jàmm rek. tur bi afoo ñuy woowee ko daa mel ni sama xarit bi la de. doon tudd ak foo ñuy woowee. xaar yàlla. Faatumata laa nga tudd. xaar yàlla nga dëkk Faatumata nga tudd Faatumata nuyu naa la. maa ngi lay ziar. naka mbaa xaar yàlla mbaa ñu ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm. ayca baa nga baale nga nuyoo keneen ki ma bokkal plateau bi. waaw. ayca mi ngi noonu Mati nuyu ko. waaw ça va noo def Fatou. ma ngi fi. yaa ngi si jàmm. jàmm rek. naka waa xaar yàlla. waa xaar yàlla ñu ngi nii rek. ñëpp a ngi si jàmm. allo. waaw ñu si télé tuuti. ay da ngay bàyyi télé bi nga dégloo ñu ak sa téléphone. waaw bàyyi naa télé bi. waaw kay jeex na noo gisee plateau bi. plateau baa ngi nii rek neex rek. mbaa yéen a ngi bëgg seen biir kër. waaw. gis nga lañ fi ndew rabin maax mati. gis nga lañ fi ndew rabin maax moom. ma ne gis nga liñ fi ndew rabin manax moom liñ fi fecc. waaw loolu laa gis nii de. kontaan nga kontaan na waa. kontaan naa kenn. jeex na loolu lañ bëgg ngeen kontaan. waaw. waaw kay. no stress. kon nekkal si jàmm kontaan nañ bu baax si dugub bi. waaw. merci beaucoup. ayca mu ngi noonu Régie bu baaxee nga yóbbu kooku le temps que keneen ñëwaat mais bu leen dugg essayé leen ngeen duggaat si 206 209 bi su ko defee ngeen daal di am accès si biir émission bi ñu teral leen ndax ku def dara rek daraa tax. donc bu ko defee ñu daal di bon yi ngeen dégg noonu dañ koy maye tamit
ay robe la da ngay jël mesure rek ñu ñawal la ba mu baax ñëw indi la ko sa biir kër nga sol mu nice def sa fête bu amul waaw fenn fête ba ko 31 bi lay mu ñëw bu amul fenn il faut 31 ji mooy bésu mag bi mooy bisu mag lay bi bëgg si lay merci li jàll rek nga seet voilà mais 31 dañuy def ba mu bëm ay ca mi ngi noonu ñu ngi ziar suñu mbokk internet yi mais balaa boobu dañuy daw léegi régie jël ji Fatou Guewel waaye juddu bi nga juddu bu rëy dafa am solo si ñun te fii defe naa ne bokkaam fii ay yax bu rëy rek a fi ne ay 78 la wala 205 ma jël ko 206 au moins ma jël ko ñu daal di jàll si Fatou Guewel bi allo salaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si noo def waaw man la parisien la. ah man la laa koy woowoon man la parisien. yow la la parisienne. la parisienne oui. waaw la parisienne yow léegi booy ñëw xam nga lu ma bëgg ah la parisienne yaa ngi may dégg waaw waaw. mais damaa bëgg booy ñëw nga indi ma si euro yi ma téye tuuti sax boog doo ma indi si euro yi booy ñëw bu dee am ngay euro sa biir kër. j'ai pas entendu de. ma ne ndax dese nga ay euro sa biir kër. 18h. dese nga ay euro yi des na seen kër. ah waaw waaw mu ngi sama kër. waaw indi ma si booy ñëw ma jox may naa la si gannaaw indi ma si euro yi. amul problème. allo. oui allo. ma ne léegi may naa la benn tuuti waaye booy ñëw nag may indi si euro yi de balaa nga koy jël si. ah kay. waaw waaw. waaw léegi ñaata euro nga may jox. nga baatare ñu. numéro. déedéet ñaata euro nga may jox. après da ngay ci 50 rek. 50 euro kese. bariwul de. ah. léegi yow boo ñëw da nga koy indaale comme ça nga may baatale si télé bi nii ñu koy seetaan en direct loolu laa bëgg. ok garaawul. waaw léegi indiwaale ko booy ñëw xoola jox ma sa numéro téléphone 77 la. waaw 117. waaw. 981. 981 bind jëlee loolu yow. 1587. ah. 1587. 1587. waaw waaw maa ngi lay xaar léegi balaa may yëkki wàcc plateau bi. ok nga jël clando nga wax ko mel ni la cité assemblée bu Juma Wakaam. Juma cité assemblée. waaw clando boo jël ne nga Juma assemblée nga jëm dalay wàccee si buntu bi dégg nga. waaw léegi boo wàccee si buntu bi. nga woote 78 bi 116 82 30 mooy numéro bi nga njëkk a woote. ma woo ko ban numéro. 78 bi 116 82 38 bi. 118 waaw 116 la. waaw 116 bi nga oote si télé bi sànq. waaw moom ngay woo nekk egsi nga comme ça nga yëndu foofu jël la nga ñëw boo ñëw bu fàtte euro yi danga may baatale fii en direct si télé bi tey. waaw ok merci. maa ngi lay xaar ok à tout à l'heure. ok kontaan naa. kontaan naa trop aussi Aïcha mi ngi noonu gis nga des fois. comme ni ma daal Tata Sawzu moo ma daal parce que Tata Sawzu Fall daf fi woote yee moom may maye. moom mu ngi dëkk ba Géejawaay Tata Sawzu damay seetaan toujours. donc mu woote ma ne ko dama lay teral ndekete moom boutique am la yor. di jaay ay saak. di jaay ay dàll. di jaay lépp. accessoire yi baax daal accessoire man daal dafa oote rek ma ne ko dama lay teral mu ne ma mukk doo ma teral dama oote man maa lay teral. xam nga moo tax booy def rek defal lu baax. koo defal rek war na laa defal. waaw booy def rek defal lu baax. parce que xamoo kan moo lay jariñ ëllëg parce que def na ma carrément day bokk si ñi di sponsoriser émission bi. parce que day door a dal jàmm nii. ma dina ma yónnee saak. yónnee ma saak Chanel bu rafet. déedéet fay cak-cak mu jógee Géejawaay ba fii xam nga loolu fay la de barki yénent bi kenn du moom Tata Sawzu Fall maa ngi koy ziar baax naa sax waaw ma di mu ngi leen nuyu baax a baax Tata Sawzu waaw mu ngi noonu Aïcha moom mi nga xamante ne moo fi woote léegi la parisienne booy ñëw fexe bu fàtte euro yi bu fa nekkee bu baale ka nga indi ndax man instant bi solo daa euro yi ku xam teranga la waaw ku xam teranga la waaye nag kenn du jili CSB defe naa yaa ngi koy dégg si yeneen télé yi yaa ngi dégg jili CSB TFM yaa ngi dégg jili CSB Sen TV ak feneen ak feneen waaye jili CSB maa dem Colobane keroog maam góor wax ko ma dem bu boutique bi weñ loxo bi nekk par force damay bokk si ñi ngay sponsorisé si télé parce que man télé laa yor ni ñëpp si ful la te animatrice laa ni ñëpp Aïcha mi ngi ñu jël ñi daal di ñëwaat si plateau bi 78 wala 206 allo Aliou. salaamaaleykum. maaleykum salaam. yow kii voix bi neex na de Mati. kay. ça va yow. noo tudd. Awa. Awa foo ñuy woowee. Wakam. waaw ah. Wakam si fan. allo Awa. cité avion. waaw. Awa cité avion nga ñuy woowee mbaa yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. ci loo nekk. alhamdulilah maa ngi si jàmm yow nag yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah je vais bien. mais yow sa voix bi neex na de. ah bon. gis nga yow laa jéem a toppandoo ni déggoo ni may waxee dama changé waxin. merci beaucoup. yow yaa ma dàkk sax. ah dégg nga bul wax loolu la d'accord ma loolu am na ko dëkk cité avion te mu nekk si plateau bi xool ko ndax xàmmee nga ko nuyu ko Mati la tuddoo. Mati nuyu waa cité avion bi. ça va noo def. ah d'accord je vois. yaa ngi si jàmm.
ça va alhamdulilah. an waa Cité Avion sama koñ la. waaw mu ngi fii rek di neex. neex na moom Cité Avion dafa neex moom. ah. ma ne Cité Avion dafa neex. dafa neex trop kay. waaw kii voix bi dafa noonu laa dëkkee sori ma foofu rek maa ngi si juste. Kayfin bi côté Kayfin bi. ah bon. waaw boo jàddee Kayfin waa. moom maa dafa la dëkk. ah d'accord. yow foo dëkkee Cité Avion. maa ngi ci côté pharmacie Moussa. pharmacie Moussa. waaw ah foofu moom sama koñ la moom. waaw. ma ne ko foofu moom sama koñ la. ah d'accord je vois. yow est-ce que yow mën ngaa sol ay robe yooyu ay kii yooyu noonu. ah. 31 bi di nga génn dem soirée wala nga dem fenn. dégg nga. 31 bi di nga génn dem soirée ànd ak sa copain wala nga ànd ak sa jëkkër kenn xamul kan ngay àndal. ànduma kenn sax. ah yow xoola. xoola waxal ka ba léegi nga ne àndox lan. non sérieux. yow sa ànduma kenn de pourtant. yow sa voix bu neex bii. ah. te xam naa ne sa gisin bee dàq. ba pare nga ne àndoo kenn loolu nu mën a nekkee. c'est que sama copain nekku fii. fu mu nekk. mu ngi. mu ngi fan. Matam. mu ngi Matam. waaw. nekk muy seetaan émission bi di oote. ah. parce que télé bi dem na ba Matam nekk muy seetaan émission bi di woote. gis nga moom mënul foofu de. oh man de loolu métti na man de li tax man mënuma laa may ba nga solu kon boo xanaa kon doo solu parce que sa copain nekku fi. ba je sais pas xaw ma sax est-ce que dina ñëw wala mais. dafa war a ñëw nag nga sañse. ngeen ànd parce que voix bi moom ëpp na fee bàyyi 31 muy wér. ok. ah. loolu wóorul. te dina ñëw incha allah. waaw dina ñëw de ah. d'accord peut-être. waaw kon baax na léegi ban numéro ngay wootee nii. 77. 78 bi ngay wootee numéro bi wala. si télé bi ban numéro nga wootee si ñaari. 78 bi. léegi da ngay coupé nga woote si 206 ma jox la sa bon. d'accord. beneen numéro bi woote si léegi incha allah. d'accord Aïcha merci beaucoup chérie. allez. jaajëf Aïcha mu ngi noonu yow it bu baaxee nga jox ma Fatou Guewel ndax juddu bi la way te xam nga ne si ay juddu yu rëy lañ bokk. si yax yu rëy lañ bokk kii dugga njaangee ma dugga nga yéen. kon ñaar yax yu rëy fi ne macha allah. donc dañuy jële ji Fatou Guewel ñu may képp koo xamante ne yaa ngi ñu suivre di ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom juddu yu rëy yi may ko Adja Fatal Insa bu baax a baax ak troupe GIEM bi mu àndal yëpp macha allah donc dañuy jële ji léegi Fatou Guewel bi yow ma ci koy may Fatou Guewel bi. may naa ko sama yaay juddu gi. di ko may sam pap waaw waa ngor bi waa ngor yi. barki yoroon ci bi di leen ko may ñoom ñëpp samay bàjjen yooyu baax. kenn du ñoom bëgg ma. barki yàlla bëgg kooñi bëgg ñun ñëpp. macha allah. luñ xew la ñoo fay jiit. dëgg la di leen ñaan bu baax macha allah juddu bu rëy nag. dëgg la macha allah kay bokk si famille bu baax. loolu leer na ma. maa ngi sant yàlla muy si côté yaay di ko si côté papa macha allah. famille bu baax laa bokk. Aïcha mi ngi noonu. ñu nuy waa ngor yëpp. waa ngor yi kenn. waa ngor yi di ngeen baax. dëgg la ak waa Yoff yi. ak waa Yoff ñoom ñëpp macha allah. ñoo ngi si biir waaw waa Wakaam tamit ñëpp. ñoo moom lii juddu nuyu nañ ñëpp waa juddu léegi ñoo ko moom. donc nañ ko dem jële ji léegi daal di dellu si waa si plateau bi.
ah daal di way yax bu rëy nag juddu bu rëy waaye da juddu bu rëy ndayax baay waaye fu laak fayda nag borom waaye da si wax lu am solo mooy que nekk si kër fonk njëkke fonk ay borom ndaxte jigéen buy sëy bu ne loolu mooy sa sax jigéen buy sëy bu ne mooy ndamal jéeg mi ngi noonu donc nag dañuy ñaax jigéen ñëpp nag te incha allah comme ni ma ko waxee saa su nekk rek ak thème bi ci dugg thème bi ngeen bëgg rek foofu la ñuy laal ku ne bi nga bëgg rek moom la ñuy jël seytaan nag bari ñu doole mais ñu xeexaa moom rek dëgg la ndax sëy dafa metti sëy neexul mais dañu muñ dëgg la man su ma añee ba par damay teg ataaya waaw maam jooma toog nii waaw toog nii ma ataaya ñuy naan loolu da yàqu dara këram lañ bëgg yàqu dara lañ bëgg bu dee xaal lañ bëgg ma jënd teg sama ñaari goro yi yàqu dara barki yàlla gën la may doole billaahi sama jëkkër bu wàccee gis ñu toog xol bi day sedd kooku day am dundal kër kooku day am at loolu dundal kër bu la gisee nga toog ak yaay dëgg la toog ak waa kër gi di waxtaan xol bi day sedd di nuyu meex koor bu baax dëgg la di nuyu Nabou Diagne dëgg la di leen nuyu yéen ñëpp waa kër gi yëpp bàyyi ko kenn di nuyu sama ñaari goro yu baax yi ñaawul yooyu macha allah am na si solo ndaxte tey buñ lay muur ngay sëy dañ naan boo demee na nga muñ parce que suñuy yaay dañ fi nekkoon di muñ ba tey leen si fekk leen si lii olof Njaay naan ku muñ muñ looloo am donc ku nekk néegu sëy muñal ëllëg da ngay daal di muñ te muñ gi day fekk nga toog ak sa njaboot ñu leen di dégg fu sori wala ñu leen di dégg si lu baax ay 78 la wala 206 allo. allo oui. ça va. ça va bien kooku da borom baat bu neex bi moo ñëwaat. waaw man la 206 bi nga duggee ah. ban nga duggee xoolam bu mu duggee foofu. 206 bi nga duggee. ok donc xam nga la waaw 206 bi nga duggee waa gis naa ko léegi xam nga nu may def. waaw jox ma sa numéro téléphone. 77. 77. 084. 084. 44. 44. 65. 65. waaw jeex na jël nañ ko léegi yow bu subaa. incha allah da nga fiy ñëw ma jox la sa bon nga dem jëlee ji sa ñaw. incha allah bu soobee da ngay ñëw ma jox la nga dem jëlee ji mesure boo jëlee mesure ba pare nga wàcc foo ñawal la ko d'ici suba ginnaaw suba mu pare ñu oo la jox la ko incha allah. kontaan naa baax maa kontaan nga. fan laa war a ñëw. da ngay ñëw fii cité assemblée si jumaa gi suba incha allah bu 17h30 jotee. cité assemblée. waaw cité assemblée si jumaa ji jumaa bu verte bi si kaw tali bi foofu ngay ñëw. d'accord incha allah. ok donc numéro bi jël naa ko su ma paree léegi incha allah bu subaa wala bu subaa dinaa la woo comme ça ñu déggante ma wax la nooy def ba jot si incha allah. waaw d'accord d'accord. merci kontaan naa chérie. ok merci nii ma wàcc avion yëpp. allez jërëjëf merci beaucoup. allez. ayca mu ngi noonu yéen tam man ngeen daal di dugg daal di participer 78 la 116 82 38 wala 206 man dafa mel ni sax mën naa def loolu léegi de kat yi yàqul dara. parce que boo duggee 78 ma coupé wala nga dugg feneen. day code la. waaw ayca mu ngi noonu 78 la wala 206 kan la fi jox ma ko allo. allo. allo oui salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi nuyu naa la. maa lay ziar. mbaa ngeen si jàmm. sant yàlla bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi tudd Arona Dia. Arona Dia foo ñuy woowee. Wakam. Wakam ban côté. Touba Wakam. Touba Wakam maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay delloo ziar. naka njaboot gi mbaa ñëpp si jàmm. sant yàlla bu baax. ah lan moo neex si émission ba nga dugg. waaw dafa ma neex trop maa ngi suivre bu yàgg. dëgg la. waaw. dëgg la macha allah te dama ànd ak sama beneen xarit mu bokk ak moom plateau bi baale nga nuyu ko. waaw soxna si. maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi si maa ngi sant yàlla bu baax. ça va bien. sant macha allah. naka waa Touba Wakam. waaw mais ñu ngi si jàmm sant yàlla. waaw ñu ngi si jàmm naka xale yi. ñu ngi si jàmm alhamdulilah. ça va bien. mais maa ngi leen dégg naa si émission bi naaj na mu def naaj na trop. ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax. waaw yàlla na yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbi ñu bokk ko. ubbi xaw li sawal baawaan. amiin ñu bokk ñun ñëpp. amiin amiin. amiin yaa rabbi. amiin. amiin Dia maa ngi lay ziar bu baax a baax. waaw merci beaucoup. merci beaucoup. kontaan nañu jaajëf trop kontaan nañu baax si dugub bi. waaw bu yem naa si bon yi de. si bon yi de ah. waaw. ban numéro nga ñuy woowee nii. ah. ban numéro nga ñuy woowee. 77. 78 bi nga ñuy woowee si télé bi. waaw si télé bi waaw. 78 bi nga duggee. waaw. léegi ngeen coupé boobu nga jël numéro bi si topp 206 bi. waaw moo tax léegi gaaw ma jox la sa bon. ok. ok incha allah. Aïcha mu ngi noonu nee naa leen lépp lu fi tegu yéen borom xale yi la bëggal moo xam xale yi la bëggal wala mag ñi waaw mooy xool bu dee doomam bu jigéen la bëggal ñu jox ko cadeau. ngi nii ah bu dee jabaram la bëggal. ñu jox ko cadeau yi ñu ngi noonu. ngi nii daal gis nga ko noonu. tànn sa bu la neex la waaw tànn sa bu la neex.
Kam boo sa nga dafa la rafet torop. yàlla moo ko ñëw balaak waaw. foofu day toj Très joli. maa sa robe simit ut sa benn ceinture teg si kawam Teg si kawam. déggal sañ waaw. ay ca mi ngi noonu man ngeen woote yéen tam balaa émission bi di jeex defe naa am na ñoo xamante ne gañe nañ fi defe naa ñu ngi si yoon bi di ñëw buñ ñëwee rek incha allah ñu jox leen seen cadeau daal di ñun tam def tàggoo bu dul tàggoo ndaxte suba am na incha allah nee naa leen may naa show di ngeen ko am chaque jour lundi ba vendredi incha allah te chaque jour man ak yéen nii lay demee ndax dina am ay teranga dina am ay bon ñaw dina am leneen ak leneen téléphone sa dama ko fi teg incha allah donc nag dañuy ñaan rek ñu ñaanal ñu bu baax a baax ñun tam suñu taxawaay gën a dëgër ñoom tam ñu yàgg fi lool di tag duñu seetaan est-ce que wu nag si li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV Jama TV ñàkk koo am si mim réew wóorul di leen jël seen télé recherche sa Jama TV ba gis ko boo leen ko gisul réclamé leen ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen branché amaana am na fu ñuy xool ba dinañ ko gis ngeen daal di koy am ay 78 la wala 206 kooku kan la allo oui. allo kooku Arona waaw ma la Arona waaw. yaa duggaat waaw ma duggaat 206 bi nga ñuy woowee waaw 206 waaw. ay ca mu ngi noonu léegi lan nga bëgg si cadeau yi man boo ma joxoon seen or bi rek ma jël. man boo ma joxoon seen or bi si booy ma jël. dégg nga de lu baax la tànn ne li nga joxoon. kii madame la ma bëggal. xanaa madame nga bëggal lii. kii nopp na madame de. xanaa madame nga bëggal lii. waaw. madame laa ma bëggal kay. ay waay Arona nag man bëggoon naa jox bi mais xam nga Arona lan mooy problème bi. c'est que bii. dama ko fi tegoon mois de décembre bi yëpp léegi fin décembre lañ koy tirage incha allah ku ëpp lu mu woote si numéro bi nga wootee nii léegi. waaw nga daal di koy génnee jox la ko nga ñëw ba fii ñu takkal la ko nga dem. waaw bii moom incha allah loolu lañ koy dañuy bàyyi ba le 30 incha allah ñu daal di koy tirage xool numéro bi ëpp lu mu woote si télé bi. waaw ñu jox ko xam nga dafa am ay fidèles téléspectateurs ak téléspectatrices yoo xam ne saa ma commencé dañuy toog jàkkaar ak man di ma seetaan. voilà toujours na dañuy woote léegi loolu lañ bëgg jaar ko si yoon rek def ko tirage bu nekkee sa wërsëg tam ñu xam ne yow moom la. mais cadeau yaa ngi ni tissu yaa ngi ni tànnal cadeau yaa ngi ni tànnal xale yi wala nga tànnal madame si tissu yi. mbaa maquillage yi. wala maquillage bi. waaw léegi kon jox la ma beneen bon. waaw beneen bon moom laa lay wax tànnal benn. soit mu nekk cadeau xale yi wala tissu pour sa jabar. bàyyi naa ko sa loxo loo ma jox baax na. kon bàyyi ma jox tissu pour madame 5 si daal di la si tàggal weer. bàyyi naa ko sa loxo loo ma jox baax na. xanaa bi rafet na pour ma téléphone. bi rafet na pour madame. xoolal bu mu la wan. bi mu la wan nii rafet na. moo xool. bi mu la wan nii pour madame. waaw boo rafet na waaw. may naa la ko jeex na léegi jox ma sa numéro téléphone. 77. 77. 674. 674. 27. 27. 29. 29 jeex na jël nañ ko dinañ la woo léegi incha allah comme ça suba madame ñëw fi jël si ko bu soobee yàlla. waaw incha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Arona. ok merci beaucoup jërëjëf. jërëjëf merci. Aïcha mu ngi noonu yéen tam man ngeen daal di woote xam nga lii code la. lii temps la. lii temps la pourtant nag numéro bi dindi ko woon wóorul xam nga lu tax parce que gars yi xamuñu woon fu ñuy jaar. waaw parce que dañ doon nekk di wax damay woote mais du ma jot mais man. bis ni ki tey rek yow Désy dama lay ñaan numéro bi bàyyil ma ko fi nga ni may liggéey ak moom noonu laay continuer liggéey ak moom. ku woote balaa ma lay may di nga duggee si numéro boobu nga oote wax ma yaa duggoon. wax ma fi nga jaar nga jox la sa moom. noonu Aïcha mu ngi noonu Désy bu baaxee rek bu dee noonu baax na rek ñu koy defee noonu incha allah ba tax na rek yéen tam am ngeen ci wàllu yéen ñi di seetaan waaye tamit ji di CSB maa ngi koy nuyu bu baax a baax nee naa moom mooy borom Colobane di borom feneen ak feneen ndaxte moom wax dëgg yàlla ay bëtigam law na si àdduna bi man moom wax dëgg yàlla ku am ak man ak kii ku ma xam rek am nga problème man loolu laay wax nee naa ku ma xam am nga problème ndax du ma la may jàmm du ma la may salaam dinaa tongtongee tëggal la ay tama tëggalee sawar ba nga ñëw si télé bi par force la loolu amul sax ma dem te ñëw parce que ñun tam gëm nañ suñu bopp te mën nañ li ñuy def dañoo demagul si ngandi télé yi rek waaye bi ñu yor ngandan télé la di gis nga ndax bi télé yóbbuñu ko dara mi ngoog donc nag combat yoo si mën di jàpp jiili donc mi ngi noonu defe naa man suba dinaa got samay téléphone man da xaw ma yeen téléphone nga man damaa xaw a séeni damay dem foofu ñu ne ma jëlal puus mu dem ñàkk puus mu dem mi ngoog ay ca mi ngi noonu mati waaye bu loolu yëpp jàll may nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa Thiam alias Kachugo borom OTV nee naa moom wax dëgg yàlla tey su ma demee ba toog mën a sama bopp demal sama bopp yàlla ak moom la toujours dama ko wax si télé bi nee naa nit ki bu mu la jàngal rek nga dem bàyyi ko fàtte ko nit ki lu mu mës a def si yow boo demee toog wax ko devant tout le monde ñëpp di ko dégg xam ne kii moo def dara parce que dafa ma fekk ma toog mënuma sax bande annonce bu mat biñu ma jëlee OTV dama doon jël sama caméra ak sama micro dem ba sibiti su ma ne salaamaaleykum falaa yam du ma eggali parce que mënuma ko mooy ñëw sama wet
di ma puus del wax lii del defee nii ma koy defee noonu ba émission am mu dugal ma si ma xam ñu si ànd ba yaa def tey mu jóge foofu ñëw si beneen télé waaye teewul li ma defal si lu baax dama koy wax ba ñëpp di ko dégg ndax tey moo fekk nekk ma dara mu def ma dara moo ma def animatrice tey gannaaw yàlla moom la moo tax ma mën sama liggéey maa ngi ko remercier bu baax a baax moom tam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér mu fekkee samay njariñ doom te moom tam famille ñu ba nga séddale dara si ginnaawam ndax yàlla mën na ko dina ko def incha allah na borom xol bu rafet la dëgg la macha allah def naa yow tam xam nga si dara ndax yàgg na leen dugal si troupe théâtre yi macha allah mu ngi noonu ayca yéen tam mën ngeen woote ñi fekkee ne ñi mayoon ñu ngi si yoon bi est-ce que doo ngi làmbal numéro yi jox ñu clip làmbal ñu numéro yi ba xam ndegam ñu ngi si yoon bu dee ñu ngi si yoon bi ngi taaxirlu ngi ñëw ngi jox leen seen bon daal di tàggatoo ñun tamit ndax defe naa ne heure émission bi waxtu bi daal dinay jeex mais dañu mayaat quelques minutes rek ñu teg ko si waaye xam nga jeex na bu yàgg depuis 19 heures lañ waroon tàggatoo mais boobu ba léegi maa si ligne bi di wax xam nga man damaa bëri wax mati dafa neex te lu neex du doy ayca mi ngi noonu rek duñ jële gi Jaw Jóob nañ jële gi Jaw Jóob le temps que ñu xool ba xam suñu invité yi fu ñu toll bu dee egsi nañ ñu daal di leen tatagal rek daal di leen jox li nga xamante ne moom mooy seeni bon ayca régie bu baaxee nga jox ñu Jaw Jóob ñu jël ko daal di ñëwaat le temps que ñoo ngi di ñëw ñu daal di tàggatoo incha allah du doy kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Jaw Jóob macha allah moom tam di doomu wakaam wax dëgg yàlla ndax ku xam Jaw Jóob xam ne fii lay yeewoo gis nga suñu wakaam gii macha allah dafa am ñoo xamante ne est-ce que man sama son bi mu ngi ñëw waaw mu ngi ñëw parce que dama ko laal il faut ma koy testé loo xam ne dama laal bouton bi léegi donc li ma koy wax nee naa suñu wakaam gi ñu nekk dafa am ñoo xam ne artistes yu bëri fecckat yu bëri ak nit ki noo mënti toll ministre yéex député yéex lépp wakaam la ñu dëkk waaw c'est que dañ leen xamul mais boo duggee ci tamak yu fay gi dox di nga gis ñu bëri ñoo xamante ne ay borom tur lañu borom daraja la ñu si dëkk bii di wakaam donc nag suñu mag ñi waxoon nañ ko bu yàgg ku si mel ni Mouhamed Seyni Gueye xalifatullah fil addi ñuy ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Nabi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye moom waxoon na ko neenoon na wakaam dina yeex mu gaaw dinañ dem ba ñun ñi nga xamante ne ñoo fi dëkkoon sax duñu am fu ñu nekk te mu ngi ñëw parce que ñëpp dañuy daw si ñëw si fii te ni mu ko waxee woon noonu la amee ñëpp a ngi daw di ñëw wakaam koo wax ma ne la wakaam laa bëgg a dëkk nga tali kii bi ñaay bi am tayage bi waaw nu muy mel gis nga noonu foofu rek war nga xam ne foofu buuse am na fa buuse am na fa wàlla mi ngi noonu donc dañ leen di jaajëfalaat bu baax a baax di ñuy képp koo xamante ne rek borom tur nga di ñuy aussi tonton Amadou Ly moom tamit nekk directeur général bu COSECAR la xaw ma COSECAR man daal ay nit daal lañ may contacter te duma xam ndax COSECAR la wala COSECAR la wala fële la boo demee Maroc centre d'appel waaw mooy directeur général centre d'appel fii si Diamniadio moom mooy Amadou Ly sama dëkk Maroc moom mooy Amadou Ly moom mooy directeur général bu centre d'appel bu nekk fii si Diamniadio waaw bu Sénégal moom mooy directeur général maa ngi ko nuyu bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax ku am colère rek keroog dañoo dagee si biir premier ministre bi muy ñëw ñu dagee fa jëluma numéro am nag gisuma ko xawaatama fu ma koy gisee yaa def démb ma ñëwaat ko télé bi rek dagee moom si yoon bi may laaj na fii laa dëkk ma ne ko non mu jël sama numéro wax dëgg yàlla woo wax ma lu neex waaye loolu duma ko waxagum fii dama ko waxagum léegi fii waaye daal bu leen bëggee dégg-dégg sonn naa maa ngi buuxante si taay bii ñëw léegi kalandoo lañ jël fay ko téeméer saa bu may ñëw damay ñëw kalandoo téeméer ñëw téeméer dem sonn naa oto lee ma oto waaw il est temps la jot na tonton Amadou bu dee yaa may dégg loolu sama problème oto yi sama problème bëgg ma xaar bëgg ma dootale ma oto tegal ma ko rek xam ne dinaa mën a dem di ñëw mi ngi noonu donc dañ koy demee jaajëfal bu baax a baax moom tam maa ngi ko nuyu bu baax a baax moom tonton Amadou Ly wax dëgg yàlla nit ku baax la wax dëgg yàlla ndax mënoon naa wax ne fi ñu dagg kese la jeex na mais macha allah maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox waa ci waam ay ka nag mati damay daal di bàyyi nga def tàggoo bu dul tàggoo ba suba ak jàmm incha allah ndax émission bi jeex na defe naa ñi ma war a baatare ñi ñu war a baatare si plateau bi borom euro yi war a ñëw mënu ñoo dem dañ foog ñu xaar leen waaw dañuy wàcca dinañ tàggatoo mais dañuy toog ñu xaar leen ñoom dinañ ñëw bu ñu ñëwee après ñu rek la suñu problème ay jëma ci tàggatool waaw di tàggu ñëpp nag di kontaan si yéen ñëpp ñi dugg ñëpp ak ñi bëggoon dugg te dugguñu maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di leen sant bu baax a baax a baax
di nuyu wax sama yaay sama papa samay mag samay rakka samay am di jàmm samay xarit ñëpp képp ku si xaj maa ngi nuyu ñëpp di kontaan ba yal nañu yaa defal jàmm defal ko mbooloo julli si daraje Seydina am xam ne borom barrière or ba sa Medina waaw tàggu naa yéen ñëpp daal amiin amiin yaa rabbi lu si baax daal yaa naka yàlla sotti si ñun ñëpp lu si bon nga xam ne suñu njumte la dëgg la waaw macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ma amoon mbégte bu baax ak di kontaan nag si yow waaw jàkkaarloo ak yow kontaan si émission maa la gën a kontaan macha allah kontaan naa de maa la gën a kontaan macha allah yal na yàlla defal jàmm amiin yaa rabbi ñu bokk am lu kawe sa njort amiin yaa rabbi di nuyu borom télé bi directrice bi ma koy nuyu bu baax dëgg la macha allah yàlla may ko lu kawe njort amiin man maa directrice bi moom kii la employé la télé bi de maa fi directrice waaw gis nga waaw maa directrice bi léegi bu employé ndax lépp rek waaw ñu delloo la ko dëgg la macha allah Aïcha mi ngi noonu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Mati man it mbégte laa amoon ak contentement baax a baax bokk ak yow li nga xamante ne moom mooy plateau bi di la jaajëfal bu baax a baax si disponibilité bi ndaxte mënoon naa la wax ne nañ dem rek nga ne ma tey dafa am fu may dem dafa am lu ma programme mais wax dëgg yàlla danga maa wax rek ma wax la nga ne ma amul benn problème donc nag dañuy ñaan yàlla rek yàlla defal ñu jàmm baax a baax te incha allah du yàgg incha allah fan yi ñëw yëpp di ngeen ñu gis ma ànd ak moom ñu daal di ñëw def li nga xamante ne moom mooy émission yi ngeen ma xamee donc nag mu ngi noonu damay jaajëfal képp koo xamante ne rek toog nga ko jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan ma jaajëfal ko bu baax a baax jaajëfal ñi nga xamante ne ay partenaires lañ ci émission bi ñoom ñëpp Jamal accessoire Daaru Xudoos cosmétique Global textile Daaru Salaam textile référence tissu ñoom ñëpp ñu leen jaajëfal bu baax a baax nuyu aussi ñëpp ñi nga xamante ne rek ngànk nañ dëkk bi nuyu leen bu baax a baax nuyu ñoom tonton El Hadj Gueye ñoom tonton Ablaye Ndiaye tonton Seydou Kane ak tonton Moussa Ndiaye Séeri Soda Thioune maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam waaw Soda Thioune baaxkat boobu nga xamante ne moo génn fii macha allah Soda Thioune dama ko faat dañ fay dem sax jóge Dubaay rek dañ fay dem daf mu bëgg na si xol bi dëgg la yemale ma wax dara dëgg la macha allah ak Seydina mu xam ne dëgg la tey xam naa dina ne fan laa ne kay soor dañ fay dem su ma gisul léegi dañ fay war dem su ma gisul day ñëw jubali sama kër dëgg la waaw nii nag gisuma léegi mu ooma téléphone dëgg la macha allah mu ngi noonu dañ koy ma jor roba bi jëlee ko ba Dubaay macha allah ak Seydina Muhammad merci beaucoup di ko ñaanal gudd fan yàlla jubale ka borom këram bu baax amiin ndax soo dama ak baax soo dafa baax jëkkëram baax macha allah boo ñëwee këram daf lay dalal tatagal la ba nga kontaan donc dañ koy ñaanal moom tamit yaa defal ko jàmm ak njabootam gi yëpp macha allah di joxe dagge di dig dagge suba incha allah ngeen xaar ñu si biir émission Mayna Show ba léegi nee naa maa ngi ak samay partenaire maa ngi ñi ma àndal bon yaa ngi fi cadeau yaa ngi fi bëri na ba bëgg dee ñëpp xaj na si kon rek bu émission bi commencé tàmbali leen jël seen téléphone bu xante si ligne bi woote ndax ngeen am si lu baax li maa ngi jaajëfal bu baax a baax di remercier sama yaay Diop Gane Tabara nuyu naa ko bu baax a baax jaajëfal ko moom itam di ko ñaanal bu baax a baax yàlla guddal fanam wéral ay cëram samay rak itam yàlla dafa leen jàmm bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee toujours nee naa ku ma gis da ngay yaakaar ne aw ma dara te am naa yàlla dinga ko dama ñaari bant su ma xëyee du ma def dara suñu kër damay jóg rek génn dem li jënd samay affaire ñooy bale ñooy fomp ñooy sanga ñooy fóot lépp ñoo koy def aw ma seen fay ñun ñu ma téye samay doom ñoom tam aw ma seen fay damay ñaan yàlla defal leen jàmm yàggal leen fi tool ba ñu toog ba fekkee njëriñu xale yi incha allah donc dañuy nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy ka nekkoon sa résipa sama employé bi remercier aussi suñu grand bi toog moom tam maa ngi koy nuyu baax a baax di ko jaajëfal ndax moom tam sànq wax dëgg yàlla encouragé na ma macha allah moom tam dama koy ñaanal yàlla defal ko jàmm lu mu bëgg si liggéeyam suñu borom may ko ma joxe di dage suba incha allah si biir émission Mayna Show allez bye bye